waaw salaam salaam sama gaay maa leen siyaas di leen jox seen wàccuwaay di wax ni tey moom dañuy commencé ci làmb bi ñu ci bare ñu ci football bi aussi donc argument yi moom tey bari na quoi xam naa comme d'habitude rek damay ñëw ci CJ mi nga xam ne ci groupe bi la bokk CJ maa ngi lay siyaar. waa Thérèse maa ngi delloo ziar bu wér di jox sa wàccuwaay di ziar ñu ma fekk ci plateau bi tamit di dalal gan yi tey moom bëri nañ ay gan te ay expert ci seen milieu bi quoi leen jox bienvenue di leen wax bienvenue rek xam nga am gën a xam. waa ak Insaan moom léegi moom suñu membre la bokk na fi Insaan. asalaamaaleykum Thérèse ak Sédhi maa ngi nuyu yéen ñëpp di nuyu ñëpp ñuy bokk plateforme bi tey suñu invité yi ñu dalal comme ku mel ni Alioune Lo ak Baba ak Lo TV ñi nga xam ne si lamb rek lay dox lamb yaakaarante dañuy am émission bu neex ak bismillah. waaw mi ngi noonu comme ni ko Insaan waxee tey am nañu ñetti gan ñoo xam ni dinañ faram-fàcce lamb bi war a am Siteu ak Balla Gaye Aliou ñu ngi lay siyaar. waaw yaram ñu ngi delloo siyaar ñu ngi siyaar waa groupe bi yëpp di leen jox seen wàccuwaay jaajëf waaw Baba Seck Baba moom waaw baa ngeen ko dégg ci lamb yi defe naa depuis lamb kan la woon sax defe naa ni Diop doole woon ak kii di Mor Kankang n'est-ce pas Baba depuis boobu gisaatum la Baba naka wu. boobu la maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di xaar gaa yi ma fekk yéen ñëpp waa xam nga gis nga rek mooy loolu de di chaque jour mu wax man ne ma di nga dugg ma ne ko saa yi maa nekk ci liggéey bi mais saa yi bu ma amee jot dinaa dugg mais maa ngi ziar di leen jox seen wàccuwaay ñu fekk ñëpp waaw ay ñu nag ay fan si Balla Gaye 100% lañ ak live bi daa bëri fan si Balla Gaye xam naa buñ paree nu ñëw ci Lo TV rek Lo TV moom xam ngeen ko du leen ko présenté Lo. waaw mon frère waaw noonu jaxaan mat lañ commencé Insaan bismillah combat wu Balla Gaye Siteu bi mu doon loo xam ne bëri na ay coow trop voilà parce que anticiper dina am du am finalement gis nañ ni combat bi nar na am bon mu ngi lay ñaan di la wax nga indi ñu ci ay leeral rek aussi loo xam confirmé nañ ci ou pas. merci beaucoup Thérèse si sa question am na solo trop ñu dem benn résumé bu ndaw rek si li fi jotoon xew fan yi nga xam ne amoon na benn incertitude bi doxoon si diggante lamb ji yëpp ñee naan combat bi dina am du am c'est li ko waraloon du lenn lu dul test antidopage bi ñu defaloon Siteu demul woon après nañu ajoon ko 2 ans si 2 ans yi nag xool nañ ko mu dugal recours mais mu mujjul woon tontuwul ba mbir yi egg si fii nag léegi nag promoteur bi ak CNG ñoom ñoo jëloon seen propre responsabilité si li gars yi umpale jël seen avocat dem ba tribunal international ñu koy wax TAS dugal fa recours léegi nag recours moom saa yoo ko dugalee rek aj bi day suspensif suñu nee suspensif mooy loo xam dañ koy pause wala dañ koy annuler suñ ko annuler nag en attendant ñu étudier waat sa case xoolaat lan moo waral aj bi ak lu ko waral ndax dañ koy confirmer wala duñ ko confirmer mais TAS nag mooy dernier des recours si wàllum sport lépp lu ñuy def sport tribunal boo xam fa la recours yem daal suñu xasee jox verdict am nga suñ la joxul ñàkk nga léegi nag looloo waral bañ fa dugalee ba pare dugal ko en mode fast track maanaam loo xam ne nii urgent la dañ koy àtte urgent loolu la ngay fay promoteur bi tamit yëkkatiwaat na xaalisam fay loolu pour ñu teel leen dugal recours bi léegi comme biñ accepté recours bi tey nag envoyé nañ lettre ne accepté nañ recours bi mooy waral que instant yi aj bi c'est suspensif valable gul ba en attendant fii ak 3 mois ñoom ñu koy attewaat case bi pour wax ne est-ce que dañuy confirmer 2 ans yi wala duñ ko confirmer loolu nag moo ñu waral ñu wax ne làmb ji kat su neexee yàlla su dara xewul si diggante bi dina am ndax gisatuñu benn gàllankoor bu ko waral kon daal jàpp nañ ne bonne nouvelle la pour la lutte sénégalaise et que tamit pour tous les Sénégalais yi nga xam ne dañoo doon waajal bés bi que làmb ji incha allah dimanche dina am loolu la woon daal si gàttal léegi nag que le meilleur gagne incha allah. waaw mi ngi noonu defe naa ne leer na léegi bëggoon naa aussi bon suñu expert lamb yi ngeen wax ñu seen xalaat ci lamb ji war a ñëw ngeen jox ñu seen pronostic aussi wax ñu tamit combat bi nu mu nar a demee quoi. waaw frère xam naa ma jël rek après yeneen gars yi tamit jël macha allah seen panel bi am na solo aussi mais comme ni ko Mamour waxee rek instant
comme yàlla def na si ndox mu sedd tamit combat boo xamante ne combat bi demande nationale la muy diggante Siteu ak Balla Gaye 2 ndax waxante nañ ci TikTok yi waxante nañ fu ne ba nga xam ne ñoom ñaar seen diggante bu tàng la kon bis bi dafa war a ñëw ñu sëb ko bëre. ci côté antidopage fa laay jëkkee doo ko dugg ñoom ñaar ci wàllu technique yeeg làmb ji mooy antidopage bi CNG da ci def erreur te da il faut mu bañ a rëy boo jiitee da ngay bañ a rëy nangu ni da nga def erreur mooy antidopage waroon nañ ci communiquer contre Lac Rose ak Sa Thiès bañ paree defal nañ leen antidopage mais boobu waxuñ ko te ñoom jour boobu lañ xam ne lii antidopage am na loolu du yoon kon donc nañ ko wax mbër yëpp wax ni antidopage dafa am te kenn yilifu leen ñoo yilif seen bopp mën nañ la fekk contact mën nañ la fekk jouru làmb ja soo accepté wul lii moo lay dal communication bi moo des donc buñ duggee ci ki nga xamante ni mooy Siteu pendant ce temps boo ko gisee ci làmb mooy Siteu màgg na parce que Siteu ku la waxoon ni dina toll nii doo ko mës a gëm ndax Siteu digganteem ak ki nga xam ne mooy Mbaye 20 ans fi la ñu fekk digganteem ak naxa fi la ñu fekk Siteu mooy le vainqueur de Papa Sow vainqueur ki nga xamante ni mooy Zarko ñu bëre ñoom ñaar bëre bu metti mu daje ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2 mais Balla Gaye 2 mi muy dajal nag moo nekk dàllin koor gi Balla Gaye 2 il est très dangereux le vainqueur de Samba Lawbe le vainqueur de ki nga xamante ni mooy Saloum Saloum ki nga xamante ni daan na Papa Sow bëri na ak ki nga xamante ni mooy Mohamed Ndao Tyson bëri ak ki nga xam ne mooy Yaxya Diop Yékini terrasé ko mu nekk fi 15 ans kenn mënu koo jëlee ci làmb mu ñëw jëlee ko daan ki nga xam ne mooy Amdi Moustapha Tapha Tine 2 fois kon Balla Gaye 2 ndaanaan la ci làmb daan Modou Xarañ Lo am tàkkusaan ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène kooku la Siteu di dajeel mais problème bi mooy Siteu il faut mu comprendre ni mbër mi muy dajeel jarul lu bëri Balla Gaye li mu jar mooy nga xam déplacement Balla Gaye 2 tant que mënoo déplacement da lay rey ci biir géew moom lay indilee problème Modou Lo moom lay indilee keneen parce que Balla Gaye bu la gëddee waroon nekk mbërum jukko da nga war a puus abal ko parce que forum la te Siteu góosam bi muy yónnee mu nekk ci ginnaaw day yéex balaa ñëw donte Siteu am na remise parce que góos bi dafa saf bu la dalee sa lamb day yàqu mais Siteu dañ war a liggéey loxo bi nga xam ne moo nekk ci kanam buy yónni loxo boobu di indi loxo góos bi loolu dafa des ci Siteu ba pare Siteu déplacement am il faut mu moytu ko parce que Modou Xarañ Lo saa su gëddee Siteu da ko fay fekk ñoom ñaar ñu daje te warul daje ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 parce que Balla Gaye 2 saa soo dajeek moom dalay toroxal ci biir géew te xeex bu salte Siteu waru koo nangu mooy ñëwal ñu xeex maag yow Balla Gaye 2 dafa aay ci xeex bu salte ndax ñi mën a xeex yëpp Balla Gaye 2 du mën a leen du mën a fi Gris Bordeaux du mën a fi ki nga xam ne mooy Tapha Tine li ko may mooy dafa am fit ba pare Balla Gaye 2 bu ñëwee te nekkul en forme sax bu indee 10% mën na ko mottali ak fitam ak njàmbaaram te ndaanaan la day bëre waaye nag Balla Gaye 2 na def très attention ndax Siteu ñi mës a recevoir yëpp ci làmb da leen a daan donte adversaire yi bokkuñu parce que Balla Gaye bu la gëddee bu la fekkee yàqu nga waaye Siteu bu jàngee déplacement moo ëpp sens ci combat bi pour daan ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 parce que Balla Gaye mbërum jukko la moo tax su ma yóbbuwoon Siteu dama naan ko bu arbitre sifflé da ngay xeex ak Balla Gaye 2 xeex boo gëmul buy ñëw nga déplacé wu parce que mbërum jukko la Balla Gaye 2 boo ko dóoree dina fayu si bu ñëwee nga tëru ko bëre ak moom daan ko ndax Eumeu Sène loolu lay bëre ak moom Balla Gaye 2 avantage am ci làmb ji mooy mu topp ki nga xamante ni mooy Siteu observé ko tàkk ci kawam xeex bu salte ak Siteu parce que Siteu gis nañ ne mbër yi ko mës a gëtam yëpp ci xeex bu salte dañoo daan ki nga xam ne mooy Siteu muy contre moo guy gi muy contre mook Sa Thiès boo ko seetaanee stratégie boobu Balla Gaye 2 da ko war a indi ci Siteu ba pare bi topp mooy Balla Gaye 2 dafa war a jàpp te Siteu jàppul avantage am la ci làmb ji Balla Gaye 2 bu koree Siteu avantage am la parce que saa su lu dóoree équerre sa làmb day yàqu moom la def ki nga xam ne mooy Amdi Moustapha muy Tapha Tine combat bi daal le 20 dina doon combat bu doy waar Siteu nag macha allah boo ko gisee xam ne liggéey na li nga xam ne mooy triceps yi nga xool lambeer yi xool li nga xamante ni mooy cuisse avant bi cuisse arrière yi xool fi nga xamante ni mooy fes yi ba ci mollet bàyyiwul benn détail dafa liggéey Balla Gaye 2 nag dafa liggéey force intérieure mooy yaramam mënatul changer mais liggéey na lu doy waar inceps indi li nga xam ne mooy force intérieure combat bi daal sa waay dina nekk combat bu doy waar. am na solo Aliou. waaw ñu ngi nuyoowaat di ziaraat gars yi waaw man waa ji lu mu wax rek si laay fekk si quoi parce que avant même ñuy commencé maa ngi ko doon juju maa ngi ko doon Balla Gaye moom forum loolu la quoi moom ak Sa Thiès boo xoolee sax ñoom seen combat yi nga xamante ni bëre wuñ ko ak seen fort combat yooyu noonu dañ si ñàkk comme bay xool Sa Thiès Eumeu Sène bi mu naan boobu dañ ma téye nangam ak nangam ñoom toujours bu ñuy dem xadar la ñuy demee te buñ demee ñoom ba gëdd la buñ la jàppee rek dañ lay wàccee léegi loolu moo tax Siteu nag avantage am mooy lu mu bëre contre Modou Lo pas mu daw de mais lu mu conseil combat boobu maanaam cons boobu noonu tey pour man moom mooy avantage am quoi di nga gëmloo xeex boo xamante ni gëmu ko xam nga di def ay déplacement ba nga xamante ni Balla Gaye loolu daf koy xaw a soof noonu rek la koy def nax ko jàpp ko daan ko
wala mu may ko benn 5 minutes mu xaw a sonn xam nga affaire yu demee noonu comme moom moo gën a féete mag booy xool tamit moom mooy gën a xaw a diis tuuti Siteu loolu mooy nekk avantage am quoi. cons combat bi demee xel Balla Gaye bu ko gëddee mu jéem a xeex ak moom xaw a arrière def déplacement bañ Balla Gaye gëdd ko jàpp ko maanaam Balla Gaye bu ko diriger rek moom day ñàkk moom na fexe moom bu mu bàyyi Balla Gaye bëre li Balla Gaye bëgg a bëre moom si jëmm boppam na andi bëre moom li mu bëgg a bëre moom na andi yëfam quoi. papaate bi mu def comme contre Modou Lo parce que contre Modou Lo booy xool mënoon ni Siteu tey moom lii la bëgg mënoon ni victoire la bëgg mënoon ni ndam la bëgg bii nag moo bëgg mu ñëw andaale ndam ba pare xam naka la bëgg combat bi jeexee te moom mu diriger ko te tamit nag combat bi moom dafa war a daan quoi Siteu dafa war a daan man Guèye laa dëgg de mais Siteu dafa war a daan quoi parce que loolu mooy ubbi làmb loolu mooy neexal làmb parce que Balla Gaye daan tey loolu day wàññi day gën a wàññi adversaire u Balla Gaye parce que Balla Gaye tey bu daanee Siteu voilà quoi du est-ce que après dina bëgg a bëreeti mayeti loxo booy yi mais tey bu ko Siteu daanee tey dina ubbi làmb di nga mën a gis ay Balla Gaye ak yeneen gars yi xam nga yeneen bëri nga xamante ni ñoom ñooy doog a yegg si kaw xam nga bëgg buntu affaire yi demee noonu Siteu tamit bu daanee Balla Gaye daf ay buntam tamit dafay gën a leer parce que xam nga dina mën a am ay ñoom Boy Niang xam nga ay Siteu Reug Reug affaire yu demee noonu xam nga dina am kii daal kii yu diisi teneur yu diisi mais Balla Gaye daanu daal xam naa ne moom moo avantage si làmb quoi parce que après nag si la gars yi di gën a kii daal di gën a bëri seen biir sama xalaat bu gàtt. bon xam naa nu jaar ci Baba Seck rek Baba balaa ngay commencer bëggoon naa nga ñëw ci Siteu wax ñu aussi combat bi nan la war a bëree. non si la bala maa ñëw ci Siteu damay wax ak sa waay ji naan Géejawaay la dëkk ba pare damay xuloo moom ba pare. waaw yow mënoo taxaw fii ne Géejawaay nga dëkk ba pare naan dafa bëgg Siteu daan wala boog astafurlah noo ko waxee sax Siteu mu daan mooy yoonu làmb. Siteu daan mooy avantage làmb. non avantage làmb fii amatu fi. parce que xam nga la moo tax amatu fi. Siteu egg na au sommet ba pare. bëre na ak roi des arènes ba pare. mais defu fa dara. tey jii bu daanee ak bu daanoo mënut a bëre ku jéggi Balla Gaye day demaat ci suuf moo tax ubbeeku amatu fa moom kay dañ ñaan yàlla rek Balla Gaye daan wax ji jeex waaye Siteu moom ay waxi daan. lu tax ñu ñaan yàlla Balla Gaye daan te du ñaan yàlla Siteu daan. waaw ba yow dëkkoo gi jaay wala fat Siteu ga. waaw dëkk gi bañ ko faral. waaw loolu dëgg la mën na nekk parce que man jàmm gën laa rek te faraluma noonu. léegi maa ngi njëkk damay ñëw ci antidopage bi ba pare après soo ko ñëw ci Siteu ak Balla Gaye quoi man pour antidopage bi li loo wax sànq dafa fàtte waxaale ni comme que CNG juum na ci même Siteu ak encadrement yam tamit def nañ lu ñu warut a def parce que Siteu moo taxaw ne moom mës nañ ko defal mu nangu ko def ko kon xam na ni bokk na ci làmb loolu kon Siteu moom xam na loolu parce que mës nañ ko defal ci biiru làmb mu def ko. kon deuxième fois bi bu ñu la taxawee avant bëre di am yow ak sa morom mbër ñu ne leen da ngeen di def lii ci làmb la bokk xam nga ko defoon nga ko làmb ji jeex sa morom def ko yow ñu ne la kaay def ko nga lànk dem ak motif bu mu mënti doon duñ la ko mën a accepter parce que xam nga ni lii da nga ko war a def. lii am na ba pare nañ sant Baye Ndiaye ak Aziz def nañ li ñu war génn nañ xaalis bu bëri daal di dem def li ñu war a def ma tëb foofu. parce que ak erreur bi CNG li mu war a def bu ko deful tamit Siteu ak i mbokkam Mars Mbargane def nañ erreur bu rëy. parce que xam nañ li ñu war a def téléphone woo. voilà après ñu jàll ci leen comme que sëb nañ bis bi nañ ñaan yàlla bis bi àgg ci jàmm rek Balla Gaye daan ko ci jàmm ñu jeex. wala Siteu daan ko rek. léegi entre Siteu ñaari combat bi yi mu jugee ak Balla Gaye ñaari combat bi mu jugee gis nga Siteu ñu ngi koy fay xaalis bu bëri Siteu day làmb Siteu day indi supporter Siteu day jaay làmb Siteu lépp li làmb di laaj Siteu da koy indi mais lenn rek la Siteu dul indi ci làmb mooy lan bu arbitre bi dine prip fit wi da koy leb abale fit wi da koy bàyyi jàmm gan doo nangoo jël sa responsabilité te mbër moom bu ñu demee ba yow li ngay wax ci signature doo ko jëfee bi arbitre bi ne prip pour nga daan ñi nga xamante dañ laa ëpp gabari ci bëre ëpp la gabari ci wàllum làmb day xaw a jafe gis nga ma jox la exemple ci Boy Niang ñaari làmbam yëpp contre Lac de Guiers dafa waroon daal Lac de Guiers bu jëloon responsabilité am contre Tapha Tine tamit jëlul responsabilité am ba mu ñëwee contre Modou Lo def na ak lu mënti am damay taxaw bëre gis nga mbër boo toll fi nga toll ba pare da ngay taxaw nga bëre munoo jógee ci Lac de Guiers daw làmb ji yëpp duñ wax ay déplacement am da ngeen koy sagal di ko waxal loolu daw làmb ji yëpp ñu dóor ko ba muy bëgg a dee mu dem naan moo dóore mu ñëwaat contre
Modou Lo ak li mu wax lépp ñu yaakaar ne dina taxaw bëre yow ñëpp ne Modou Lo yow yaa moom làmb ji nga topp làmb ji ba korog Modou Lo di daanu di def ay mbagg ak lu mu mënti doon yow yaa ngi daw yow da ngaa daw ba Modou Lo def mbaggam. kon baaw su ma la déggee daal waa si daloon teg xel daal ginnaaw non non bërewu fi dañu wax dëgg ba duggee ci làmb ji ba léegi ci mag ji ba léegi bërewu fi. parce que des fois da ngay dégg comme loolu. là moom je suis d'accord quoi je suis d'accord Non, parce que man dëgg, du ma kii nag du ma tarkinaale man amateur laa quoi. ok gis nga man d'accord, jàmm gën laa je suis dëkk guy gi fi muy defee open press am yàlla xam na ni fa laa dëkk mais bu dëgg jotee dañ koy wax tey ji si côté boobu mënoo ko comparer ak Balla Gaye man lu ñu ngi koy ñaan mooy waxuñu ko mu daanu parce que loolu ci loxo yàlla la nekk mais na nga bëgg ñi nga xamante dañoo fay seen 20 euros wala 20 pounds taxaw di la seetaan contre Modou Lo dañoo taxaw dañoo découragé ñun ñu fayoon suñu xaalis parce que gis ñu bëre bëgg na koo jaxaseeg amateur yi ci kaw ba pare yow nangu woo bëre jël sa responsabilité nga taxaw bëre au moins ak li nga wax lépp contre Balla Gaye nag moom man li ma ñaan Balla mooy man aw ma sikki sàkka ci bëre bi man damay ñaan yàlla mooy na Siteu taxaw rek ñoom ñaan ñu bëre xam naa ne moom bu ko Balla jàppee làmb ji jeex buñ jàppantee moom Siteu jàpp Balla Gaye jàpp bu ku ci mënti jàpp moom man ci li ma gis làmb ji jeex parce que bu dee bëre Balla ko dàq bu dee xeex bi ñuy wax nii tamit Balla ko dàq kenn ku ne nag mën naa daan sa morom parce que làmb la Siteu ni mu mën a daane Balla Gaye noonu la ko Balla Gaye mën a daane waaw mais man avantage yi ci Balla Gaye am pour man moo ëpp que li Siteu am Siteu benn avantage la ci am mooy góosam bii sa waay wax sànq mu maîtriser ko xam kañ la war a góos bi war a jug ak bu jugee mu def effet te loolu c'est rare nga gis Balla Gaye 2 mbër mu ko taxaw tuuse ko mu def effet c'est rare nga koy gis benn la woon je pense que ñaar contre Eumeu Sène bu mujj bi mu def effet trop sax mu ñëw def li muy def mais boobu ba léegi gisoo ko contre bu mujj bi moog Tapha Tine gis nga ko nii ni mu kooraa koo rek Tapha Tine te loolu kenn musu koo def ak Tapha Tine kon wàllum xeex man bu kooraa koo rek Siteu man Siteu waxaale wu ma ko ñun daal li ñuy ñaan yàlla mooy comme ni ma ko waxee comme man fan si Balla Gaye laa dañ ñaan yàlla mu indi wér indi mental bu baax taxaw arbitre na prip mu mét na muy méttee nañ ñaan yàlla ngóor si taxaw ñu dem bëre jeex na ñu daan ko dem ñibbi loolu kese la wax ji moom après lamb ji moom avant lamb mooy nekk coow li di bëri rek mais après lamb moom après une heure de temps moom après affaire yi day jeex nañ ni moom Balla moom man moom sama xalaat li Siteu di indi nii deuxième ñaari combat mi yi ak li Balla indi ñaari combat mi yi yu mujj yi téeméeri Siteu benn Balla moo leen mën wax dëgg yàlla ayca jox gaa yeneen ñu dem. instant ñëwal ginnaaw ma nga indee LR ci combat bi noo gisee combat bi entre Balla ak Siteu. waaw soo xoolee moom côté technique gars yi wax nañ loo daanaka wax na lépp bien vrai que ne moom Balla Gaye rek la bañ moom mi ngi noonu tey su waxalee qualité Balla Gaye kon ça veut dire que war naa jàpp confiance man moom Balla li ma koy conseillé mooy karal lëg gi rek te gaañ bi moom day daw rek ñëpp xam nañ ko xëy na li ko indi fii mbooloo la mais du bëre du tamit man gisuma qualité am quoi pour dire vrai sportivement nag pas faral ma ngi tout mais gisuma ay qualité am dëgg tu vois ay supporters am ñoo ko yéegal exil fi mais su nekkoon làmb bu njëkk ba rek nga xam ne génération ñoom Balla Gaye gaynde yi dëggay génn non du exil fii en plus le gars li ma gën a naqari mooy day daanu day ñëw bëre ñu ne la da ngaa war a daan mais su amee match nul victoire la si moom day ñëw toog jibile ko waaw et que yow dañ laa fay centaine de millions fay kii centaine de millions pour man da nga war a ñëw pour daal et que làmb ji man su ma loon wax Balla Gaye amul li ñu koy wax parce que Balla Gaye pour man li gars yi di wax lekk mbër rek la defagul mais lépp def na ko su daanoo tamit dañuy xam ne ay raxam ñoo ko daan c'est normal su daanee tamit dañuy naan moo mën parce que moo mën kon amul moom làmb ji man gisuma si benn challenge ki am kay challenge mooy Siteu moom moo war a ñëw imposer wu ne kii sama comme ma mag damay ñëw jaay ko sama bakkan bañ a arrière une centimètre mais gisuma loolu man xam naa ne ñëw prix day taxaw fële moo ne damay demander waa Guédiawaye rek képp kuy dem na nga yóbbaale sa benn case yóbbaale carotte bu bari ñu wërale ko biir géew gi nga xam ne fu mu ne tel gaay na ko duggaatal su ko defee daal yaakaar naa ne 3 minutes 5 minutes maximum waa dina ko torturer yu metti ba pare soo ko daal waaw man loolu laa am lu ma si wax. waaw Lo wala Aliou boo leen amee loo leen yokk rek balaa ñuy jàll ci prochaine. waaw
mooy li ma la wax rek am gars yi génne nañ fi xam-xam mais génne nañ fi tamit côté li nga xamante ni mooy supporter parce que Balla Gaye 2 mooy li ma la wax mooy xalifa généralu Siteu si làmb li Balla Gaye 2 def Siteu defu ko bëre Balla Gaye 2 dafa gën a doy waar bëre Siteu waaye Siteu dafa yor bëre bu assuré loolu laa lay wax dañ nekk ñaari éléments yu bokkul parce que Siteu saa soo ko jëlsee mën na laa daan moo tax bi ko Papa Sow jëlsee nelaw ci tànk yi Siteu da koo dóor tànk dafa dóor tànk Papa Sow ànd ak moom te Siteu saa soo gisee ni mbër mamu na si kawam ñëw di ko jël si day am dara boo seetloo contre moom Modou Lo bi Modou Lo mammee ci wati saako yi Siteu lu mu gàtt gàtt dafa yor weccet bu sew ci biir bëre amaare na loxo li nga xam ne mooy Modou Lo dafa jàpp loxo bi amaare ko Modou Lo mbasu ci la teg mbagam bi ak teg li nga xamante ni mooy lexam bi si biti saako yi kon donc Siteu mbër la boo xamante ni am na ay qualité yu Siteu am damay bañ Balla Gaye 2 foog ni moom moo yor qualité yëpp tey bu defee loolu ci làmb ji moom Balla Gaye mën na si am lu ko bett parce que xale bi nekkatul xale mooy bëri na doole comme ñoom niñ toll na ko léegi liggéey na ba indi li nga xamante ni mooy force Balla Gaye 2 tamit ma wax la ni la indi na li nga xam ne mooy force intérieure te Balla Gaye 2 bu amee force rek il est très dangereux Balla Gaye 2 bu amee doole dafa neex xam da ngay gis Balla Gaye 2 boo xam ne bët yi day mel ni bëtu muus kanam gi jeex nga xool loos bi xool avant bras yi bi muy wàcc aéroport rek man xam naa ni kii liggéey na force intérieure maanaam yaram bi li ca nekk noonu buñ ko jugé parce que Balla Gaye 2 am na yu mu daan jël yu baaxul ba nga xamante ni tey mënul defaraat yaram ba mel ni meloon mais force intérieure la liggéey moom Balla Gaye loo xam ne day résister ki nga xamante ni mooy Siteu te combat bi su yàggee avantage Siteu la su gaawee rek day nekk avantage ki nga xam ne mooy Balla Gaye 2 kon Siteu dafa war a cons lamb ji mooy xool Balla Gaye 2 lan la Balla Gaye indi Balla Gaye gëdd ko Siteu daal di pousse xajal Balla Gaye dugal li nga xamante ni mooy ku xaar ki nga xam ne mooy Balla Gaye ay avantage Siteu mooy na ko Balla Gaye ñëw songo si loolu mooy avantage Siteu mais Siteu bu jëlee engagement bi di déglu sénégalais yi parce que man bëree naa nii ak nii sénégalais yi nee nañ damaa war a bëri ji mu jël engagement bu day daanu Balla Gaye 2 boobaa da koy daan man daal loolu laa xalaat ci làmb ji frère. am na solo léegi balaa ñuy dem ci li nga xam ne mooy am le 20 am na combat bu war a am entre Ada Fass ak Liss Ndiago le 19 incha allah mu doon combat boo xam ne bari na coow gis nañ face à face bi amoon barki démb moo yéen la moo ci seen jàngat aussi combat bi noonu lañ ko gisee voilà combat bi nga xam ne moo war a am le 19 mu doon combat boo xam ne moom gars yi bu dutoon combat bi war a am entre Balla Gaye ak Siteu defe naa ne heure bii moom coow li dina gën a bari quoi xam naa rek insaan nga ñëw après ñu toppante Ali Baba ak loolu incha allah. waaw combat très attendu combat bu neex a neex parce que man combat bi moom daf may fàttali Balla Gaye Modou Lo seen premier combat bi parce que am na tension ñaari mbër yi tam ku nekk am na loo jàppal sa morom et que rivalité bu yàgg la soo xoolee même ku si nekk da nga doon bëreeg sa morom sa beneen adversaire mais chaque jour yaa ngi doon fixé si keneen ki kon benn rivalité bu dafa dem ba dul sa animosité lañ moo mujjee am ñoom ñaar seen diggante ba moo waral signature contrat mujj bi nga gis violence verbale bi nga koy gis nga dégg Liss Ndiago ne dama koy rey su ma ko mënee rey rek dama koy rendi du ma ko baal seen noonu la koy defee nga ñëw Ada Fass ne moom tam bis bu ko jekkoo mën ko rey dina ko rey nga gis benn animosité bu doy waar boo xam sax léegi dépassé na cadre sport ba nga gis ne signature contrat yi yëpp ay xeex la ba keroog eggul mais nag lamb bu neex a neex la si man li ma gis waaye dama si def benn remarque rek côté sportif dama gis benn Ada Fass bu changé si comportement si wax si ni muy waxee si ni muy jëfalante man la gaa dama doon wax naan dof la et tout kii dafa soof nit ñi dañ koy bëgg mais moom bëggul boppam mais dama gis combat bi mu am benn changement bu garaaw nekk nit ku calme ku compréhensif ba pare sérieux si entraînement concentré wu kenn déggatu ko si détails yu bëree bëri kon foofu noonu moom il a marqué un grand point nga dem si Liss Ndiago ñëpp xam nañ yaroom ñëpp xam nañ sportif si bëre dañuy gis ne dafa mën xeex dafa mën bëre def na fa ay jéego yu bëree bëri mais man côté physique am moo ma doyul mais sénégalais du la critiquer fekk yaa ngi am victoire mais jour bi nga amee défaite rek dara ñëpp di song waaw lii fekk te yow man contre Lac Rose daan na mais convaincre ma et que dama koy wax ba nii contre Lac Rose man dama taxaw ne kii poids bi mu jël waru ko jël c'est contre Lac Rose soo xoolee preuve de force amu fa dañuy ñëw léewtoo tourner mu dóor rek mu daanu foofu mënoo koo fa juger mais ñu bëri ñu ngi koy utal lay waaw loolu baax na physique bi ci yow kii moom day changer su lamb ji jotee loolu yàlla may ko kenn
mën nañ entraîner yaram mën nañ entraîner lépp mais ay lex kenn du ko entraîner mosoo leen gis entraînement buñ ne lex lay joxe soit da ngay jël lu bokkul si yow wala ngay naan lu bokkul si yow kon man côté boobu laa ko tiitalee mais tak mën na ñëw mu daan mën na ñëw tam mu daanu waaye xam naa ne lamb ji man li may wax rek su yàggee Ada Fass su yeexee su gaawee moom mën na si am Liss Ndiago mën na si am benn sens Ada Fass tamit doo ko juger si li weesu parce que li weesu dafa bëri mbër boo xam dafa am doole kenn mënu ko yëngal si lamb ji Lac de Guiers bëri naag ñu bëri mais kenn mënu ko yëngal Eumeu Sène kese moo ko tegloo fes jeex na si Ada Fass bu mu duggee si Lac de Guiers dafa bëree ak moom dawal ak moom sonal ko ba nar ko daan par l'aide de Dieu kii daan ko Lac de Guiers combat boobu doo ko juger contre Zarko tamit noonu mais daal dinañ assister combat bu neex combat bu nar a am ambiance mais nag j'interpelle l'état du Sénégal j'interpelle la CNG ñu def sécurité bu doy lu ñu mën a def si sécurité combat bi moo ëpp sa danger combat Balla Gaye kii bi Siteu bi parce que ñaari xale la ñu jógee si secteur yoo xam ne nii dañoo bëgg làmb si secteur yoo xam milieu la ñuy daw soo waxee jàmm gën ñoom waxu milieu lañ lay daw toj sa mbaari lii ak lii nga dem fële Grand Town ñoom tamit waa Medina gaa yooyu duñ ko bàyyee noonu waa Dakar bañ nañ ko ba sax Ada Fass face to face bu mujj bi ñu ngi gis Liss Ndiago paaka la indaale ce qui est déplorable parce que sport jarul yor paaka jarul yor da ngeen ñuy ñëw jàmmarloo su jeexee jeex da ngeen ñuy mayante xaalis mais yow tey soo indiwee paaka coow li jot paaka wand ñu jël jam ko kenn après yow looy expliquer cause bi yow la de un nga ñëwaat sa adversaire ngeen war a bëre mu nekk si podium bu kawe kaw nga koy buux su daanoo dam ñu ne làmb ji amatul après man daal damay wax ne comportement il faut que ñu changer ko bien vrai que nag lu yàgg la fi parce que Balla Gaye Yékini fi la ñu fekk Balla Gaye Modou Lo fi la ñu fekk ak yeneen mais gars yi nañ gën a xoolaat gën a taxawaat daal man loolu laa si wax waaye làmb ju neex la man gëm naa ne sax mooy dàq fuuf Balla Gaye kii si tamit si ambiance si bëre ak si xeex. waaw ma jël wala. waaye ñëwal. waaw da ngay kii. ñëwal. waaw acca ñu nuyuwaat na. waaw damay fekk si gaan bi lu mu wax rek si li nga xamante ni tey moom mooy engouement combat bi quoi parce que ñoom ñaar maam comme ça booy xool day mel ni ñoom ñaar dañoo jàppalante dara quoi parce que même Ada Fass bi muy jël contrat bi sax mi signé contrat fekk na boobu mu am contrat ak Lac de Guiers ñu bëri sax ñu ngi wax naan non Ada Fass waru woon jël Liss non raw na ko nangam ak nangam mais Ada Fass si boppam dafa bëgg combat bi parce que dëgg la man su ma nekkoon Ada Fass su ma neexee su ma bëree ak Lac de Guiers pare na woon ma naan non du ma laal Liss ne ma jox si VIP yi mais xëy na comme li ñuy wax maanaam ñoom ñaar lu ñu xaw a jàppalante ba tax ñoom ñaar dañuy bëgg a laante daal dañoo xiifante ñoom ñaar dañoo xiifante te ñoom ñaar ñëpp ay mboru gox lañ xam nga kii si Bignona bi la dëkk kii Ndakaaru la dëkk comme xam nga comme ni nga ko gars yi waxee rek si signature bi waa jàmm gën dem nañ si signature bi xeex fa nangam ak nangam xam nga loolu lépp tamit maanaam nuyoo li nga xam ne nuyoo na si signature contrat bi mën na ñëw fekk si nag làmb ja parce que làmb ja boo xoolee fu muy amee banlieue bi la gën a jege donc ñeene demoon Ndakaaru signature yi ñu xeex fa ñu sànni leen fa ay xeer léegi ñi leen sànni woon xeer tey ñoom ñoo war a fekk ji leen ñoom fu ñu dëkk war a bëre ak ñoom donc foofu noonu état bu dekkee am na seetlu wala CNG wala ñi nga xamante war nañ xam ne luñ fa def si ay sécurité tamit du doy luñ fa def si ay sécurité du doy donc loolu moom il faut gars yi préparer ko bu baax a baax xam nga pour rek yàlla def ndox bu sedd si kii bi si li nga xam ne moom mooy combat bi léegi moo ñëw ne ci côté forme quoi maanaam ci côté forme maanaam li ma gis li ma xalaat mooy instant bi Ada Fass moom moo gën a nekk ci combat bi quoi moo ëpp doole fuuf waaw moo ëpp tamit équilibre parce que boo xoolee keroog bi ko Liss di buux Liss bu mu ko buuxee buuxu ko nii pour buux ko nii daf ko buux pour am intention mu daanu parce que boo xoolee li ko séparé ak podium bi maanaam pour mu daanu foofu boo xoolee matul 50 centimètres da ko buux saa waay am équilibre ba tourné am na vivacité tamit parce que dafa tourné da ko buux mu am équilibre ba tourné daal di koy bif ba mu ko bifee dafa ñëw sur le champ xam nga maanaam yow déjà buux nañ la ak doole ndax Liss mu ngi koy buux doole yëpp la ci def saa waay daanuwul mu tourné ak rapidité ba pare bif ko mu daal di ñëw ba pare daal di koy dugal ñaari coup te saa waay réagirul léegi nag ñàkk réagir boobu noonu
doone ba xam dafa ñàkk ba xam réagir parce que bëggut a réagir wala réagir parce que yaram bi mayu ko mais Ada Fass gauche droite bi moom Liss bougé wul joxewul kiiwul tamit nu mu tudd fentewut bu nekkante ne lamb ji maanaam kii boobu noonu yaacaaral boobu noonu la ci nar a demee kon yaakaar naa kii mën na ko fa toroxal mais nag lamb nag kenn xamul parce que contre Lac Rose presque même forme bi la woon te gis nañ xeex na ak loolu donc waaw mi ngi noonu mais nag yamuñu parce que Lac Rose tamit boo xoolee forme am du forme Lac Rose de Ada Fass parce que Lac Rose tamit boo xoolee moom si ay mbir la jógee si ay torof la jógee jëla gaatu forme am donc munoo daan Lac Rose après nga yaakaar ne yaa si nekk Ada Fass moom moo gën a nekk xale moom moo ëpp cawarte moom tamit moo ëpp doole Lac Rose donc loolu Liss il faut mu bàyyi ko xel léegi nag gars yi nag Liss avantage si combat bi ñu bëri nañu wax ne xeex la parce que Liss dëgg la xeexkat la mais nag si ak ki ngay xeexal ak ñi ngay xeexal parce que boo xoolee Liss ñu mujjee xeexal ak ñu mujjee dóor ñoom ñëpp duñu Ada Fass waaw Ada Fass en tout cas man moom mooy favori quoi si côté doole si côté équilibre mentalité bi tamit ñëw na parce que avant amulu maturité parce que da nga koy gis nangam si soirée yi nangam sangam bu daanee maanaam deful woon boppam baru quoi mais man yaakaar naa Ada Fass bu yokkee mentalité bi rek mun na egg fu sori quoi si làmb léegi Liss nag lu ma koy conseillé combat bi après combat bi xam nga bu jéem a am doole yaramam quoi am doole yaramam parce que fi mu nekk nii peut-être sànq moom lañ doon wax moom foofu la Balla Gaye nekkoon contre Yékini te ñëpp gis nañ fi mujjantal bi xam nga Balla Gaye def na lu nekk pour retrouver waat forme moom tey gis ngeen ko mi ngi nii xam nga ñu ngi naan ay doole biir la àndaale affaire yu demee noonu mais bu sañoon tamit xam nga am forme bu normal te lu ko yóbbee tamit bokk na si yi mu naan jëfandikoo mu njëkk léegi Liss nag warul gis loolu xam nga tey di ko topp quoi war na préparer ba avenir am bu nekkee bëgg na sori si làmb loolu ma nekkoon sama xalaat si combat bi. wax ji moom rafet na waaw comme entre Liss Ndiago ak Ada Fass man damay ñëw ci signature bi ba pare parce que ñoom waa axlu làmb dañuy toog fii di tagg làmb chaque jour làmb lii la làmb laa mais tey jii yow mënoo toog fii ñëpp di la teg bët barki démb jaay fii lañ la aj parce que lan violence bi am ci làmb ji gouvernement bi jël seen décision aj la wàcce làmb ji ba mu war a jeex 7h xaw ma 6h30 xaw ma daal ngeen nekk di kaas ndax lan violence parce que mooy waraloon lool léegi mënuñu ñoo gis Baye Ndiaye déplorer xaalis bu weex taal yóbbu ko grand théâtre pour bëgg affaire yi gën a large bëgg woo supporter yi ñu toog di signature xeex bi commencé te mbër yi dañoo war a bàyyi seen violence bi ñu nekkee du kenn mbër yi la bu ko mbër yi arrêté woon supporter yi arrêté ko lamb moom bu ñu waxante dëgg ñun ñëpp ay man lamb rek laay suivre fu mu toll nii damay jënd ay pass damay seetaan lamb mais tey jii lu gën a metti mooy lan signature yow dañ laa fay xaalis pour nga xeex mais dañ ne la bu arbitre bi sifflé nga xeexal ba fiñ tale ñun loolu lañ soxla ñun ñuy jënd di seetaan mais buñ la woowee ne la kaay waxtaan ak sa morom waxtaan bu kenn laal morom loolu ci discipline la bokk ñoom ñëpp ku ci dem MMA boo demee di def face to face sa morom yi ngay def fii doo ko def fee kon lan moo tax loolu yëf yobaate la ba pare li ma ci gën a naqari bu ñu la joxee heure doo ko respecté te ñoom ñëpp ku ci dem ci MMA bu la tubaab bi fayee xaalisam bu ñu la joxee heure yow yaa fay jiitu sax ki la fay xaalis bi lan moo tax loolu mënuñu koo respecté Baye Ndiaye wala Makan mi nga xamante ni mooy jël ay millions di la ko fay yow te nga sa gañ pay la ci foofu ngay suturoo loolu ngay tedd pour yóbbu sa kër sa njaboot mënoo respecté yow normes yi mu àndal pour man face to face waxuma la CNG parce que CNG du jël responsabilité ñoom dañuy wax rek mais gouvernement bi moo war a jël responsabilité ne face to face bu fi amati mbër mu ne ñett nit lay àndal te supporter do am ku ko bëgg a seetaan na nga toog sa kër nga seetaan ko ndax ñun am jàmm mënuñoo daw violence lamb ji ñu ko bëgg koo indi ci face to face bi wax fa dëgg yàlla entre ñaari mbëri nag lamb ju neex la nar a doon waaw man leen rek laay ragalal Liss Ndiago poids bi mu jël parce que tey jii ñun liñ gënaloon ñun waa jàmm gën mu indi loon ñu poids bi mu indi loon Pakola Balde nga xam ne ko dóor ba mu bëgg a dee ñun na nga bëre na nga xeex bu ñu la daanee ñu xam ne daan nañ la mérito woo daan bi mais na nga indi loo xamante ni tey jii ñun dinañ dal suñu xel mais fi mu toll nii ñun ñii mi ngi ñëw di neexal di def lu ne mais poids bi mu indi ñun ñi supporter am ñun la gën a tiital Ada entraîné na yokk na tuuti maturité nekkul 100% parce que dégg naa ko muy wax naan Liss Ndiago
boo bëggee toll fenn fi da ngay bàyyi yéen yi xanaa tey Ada Fass yow da nga doon bëre suba sax dem discothèque yi lu ne def nga ko fi ak Zarko fii mais tolluwaay la rek tey jii moom xëy na bàyyi na ko nee na Liss Ndiago da koy bàyyi ji loolu milieu lamb la rek ak leneen rek yi muy def nii yëpp nañ ñaan yàlla daal lamb ji jaar yoon neex mais entre ci ñoom ñaar ci bëre ñëpp ñi ngi dégg ñu jox kii favor xeex bi jox Ada Fass bëri mais Liss dafa mën a bëre Liss dafa mën a bëre dafa mën a bëre mën a xeex te xeex bi ngeen koy jox nii ak poids bii mu jël ci face to face bi wane na ko sa waay da koo xëcc dugal ko ñaari coup ba dem yoonam muy soog a réagir di soog a tourner di soog a xool fu muy xeexee loolu tamit vivacité bi da la koy may comme que amoo loolu lépp na xeex bi nga xeexoon yow ak Pokola Balde xeex bu neex bu yàgg boobu nga yor xol bi ba noyyi sax yow xëxatoo bëri nga pendant 30 minutes xëxatoo Pokola Balde pare na ci làmb ji loolu tey jii mënu koo am tey jii wala buy am Ada Fass moo koy def mais moom du ko def parce que poids am du ko may xëy na nag dafa jël poids bu toll nii pour bañ sa waay ëpp ko doole bu baax a baax ba mën koo manipuler mais pour man jaru ko woon parce que Ada Fass mënu laa ëpp doole ba mën laa manipuler ba nga def sa yaram nii poids bu sec bi nga indi woon boo ko indi wootoon fii durée lamb jeeg Ada Fass xeex ak moom ba supporter yëpp jóg looy am di nga ko ci am mais nag ñu ngi naan yàlla suturaal leen ñoom ñaar moom lamb la ju nar a neex la daal ma jox yeneen gars yi ci suuf. ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago ak Ada Fass liñ def keroog donc doon na lu ñaaw mais lamb bi mu sosoo ba léegi soo waxee Mohamed Ndao Tyson ak ñoom Bombardier jëm ba ci ñoom Mor Fadam ak ñooñu ñi ci des nii ñëpp ci lamb violence day am parce que Balla Gaye boo xoolee def nañ ko contre ki nga xamante ni mooy Yékini Balla Gaye 2 aussi jame na fi moom jam na fi mbër donc du coup moo tax yooyu jarul ñu koy yaatal ci lamb pour xale yi di ko roy boo xoolee diggante Ama Baldé dafa fekk Franc dem dóor ko ku signature ba jaaree fa tas te keroog Ama Baldé mënoon na def jéeye parce que coup bi bu daloon ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye coup moo ko romb mu dem hôpital bu ko coup bi daloon mu sedd fa dee parce que nit ñi léegi dañuy dox nii rek mais dee nañ bu yàgg donc du coup boo gisee Liss Ndiago dem bu max ko tey bu fa Ada Fass daanoon damm wala damm boo xam ne carrière am daf fay yam lan ngay wax ba pare en plus que ñu fay leen xaalis moo tax mbëri dañu war a nekk ay nit chaque jour ñun bu ñuy sonn di kaasal lamb après waa lamb ñoom ñoo lay mujj a rusloo il faut ñu nekk nit li stop mooy wàllum lamb ji mooy Liss Ndiago poids bii da ko jëloon ci contre ki nga xam ne mooy Lac Rose ma ne poids bii de baaxul gars yi ne ma non poids am bii Aline Gueye mi manager am sama xarit la Aline Gueye ñëw ne ma loo ma ne ko waaw mu ne ma poids bii mu jël dinañ ko dindi ba mu set parce que booy bi ay expert ñoo ko yor ba mu ñëwee contre Lac Rose dindi nañ ko ba mu set dafa mel ni nekkul woon Liss Ndiago bi nga xamante ni moo amoon poids mais li Mamour wax laay dëggal mooy amul benn entraînement boo xam ne dina néewiloo nit ay lexam ngay mel nii c'est-à-dire Liss Ndiago am na lu muy jël te loolu muy jël na ko bàyyi parce que booy bi boo xoolee feccam sax mënatu ko def parce que dafa diis feccam mënatu ko def te combat bi mu jëm combat rapidité la ak vivacité ak li nga xamante ni mooy endurance te yooyu yëpp ku ko si manqué si ñoom ñaar mën nga perte combat bi te Ada Fass dafa mel ni comprendre na lamb ji moo waral mu ngi liggéey te ça va pas waxuma nag Liss mënul daan Liss mën na indi lu bon sax ñëw daan ndax mbër yàgg na fee gonflé ñëw daan Balla Gaye 2 jël na ko fi di daan ñoom Tapha Tine gaay di leen duma mais après da lay indil problème te Liss Ndiago est-ce que mu ngi xool loolu te Aline Gueye tamit boo waxee moom mi manager day ànd ak moom ci loolu boo waxee mun la booy bi récupération lay def moo tax mu mel nii wala boo waxee mun la ay expert ñoo ko yor expert nag yor la loolu taxul que booy bi li muy def lu logique la logiqueul da koy indil tout au tard li nga xamante ni mooy problème parce que Liss Ndiago athlète lañ gisoon ci moom te Liss Ndiago dafa yor bëre boo xamante ni bëre bi Liss Ndiago yor moo àndul ak Liss Ndiago di am poids sax ndax Liss Ndiago bëreem dafa gaaw te bëreem ci suuf la ñoom ñaar ñëpp ñooyam mook Ada Fass seen bëre ci jumbax lay commencé wàcc ci suuf te bërekat bu mel noonu kon da nga war a gaaw am endurance am vivacité am rapidité te loolu gisuma ko ci Liss Ndiago moo tax sama xel dalul ci combat bii mu jëm bu daanee tamit daan na mais même bu daanee baaxul te nee naa ki nga xam ne mooy Aline Gueye combat bii bu ngeen ci daanee moom Sénégal dinañ leen tam parce que man Liss Ndiago lii mu indi nii ba pare ñëw daan Ada Fass bis boobu loolu dina doon loo xam ne lu ma bett la man loolu laa gis ci combat bi bu dee ci côté Ada Fass nag moom lenn la war a def ci combat bi mooy observer ki nga xamante ni mooy Liss woo ko ci xeex bu mu gëmul moom Ada Fass mu jàpp ki nga xamante ni mooy Liss pour mun ko daan Ada Fass il faut mu déplacer ki nga xamante ni mooy Liss pour sonal ko ak poids bi Liss jël donc le Liss doon bëre contre Lac Rose moom Ada Fass mi moom la war a réussir pour bëre ko mooy war na mën a di tooñ Liss di dugg ci biir garde Liss ki génn bëre ak Liss Ndiago daan ko bu ko defee waa Fass ñibbi wasalaam
am na solo dégg nañ intervention yi je pense que ni voilà wax ngeen lañ waroon a waxtaanee lépp ci combat bi nga xam ne moo nar a am entre Liss ak Ada Fass bon bu loolu jàllee aussi am na combat bi amoon démb entre kii di Diop 2 ak Tapha Mbeur Diop 2 le phénomène de l'arène début ñëw na confirmé bu doonoon combat boo xam ne ñëpp ko doon xaar bari woon coow et tout Diop 2 gis nañ ko comme d'habitude ñëwati na diw na stade bi voilà def fulla ak fayda gagné avec mérite bon loo bëgg naa nga ñëw ci combat démb bi nga wax ñu aussi Diop 2 yan potentiel adversaire la am aussi parce que voilà jóge na ci kii di Mor Kang Kang ni li déet mu ñëwaat ci Tapha Mbeur confirmé tey jii nii boo ko doon jox adversaire ñan ñooy potentiel adversaire am te aussi tamit nan nga gisee combat démb Lo TV loo yaa may dégg sa micro daa fay de waaw le temps loo di ñëw léegi Baba bon question ma posé loo rek laa lay posé. waaw Diop from Yeumbeul moom. adversaire am quoi. allo waaw ana loo wala ma dem. am nga ñëw loo dafa mel ni daa occupé de. waaw Diop from Yeumbeul moom mi ngi ci lancé bu baax. mi ngi ci lancé bu baax a baax a baax. waaw démb moom ñëw na làmb na indi na supporter moo bëre moo xeex moo daan kee moom dafa ngëm bu rek ànd ak mbokam ñëw waaw te boobu fi mu toll nii moom kay bu paree ci lii na dem bala moo jël beneen avance na tukki wuti doole yokk maas parce que fii ñu ko bëgg a dugal il faut mu yokk tuuti maas ba pare am encadrement bu baax dégg naa bëm ba léegi nag maa ngi dégg ñu naan mook Ada Fass di njaago ku daan wala ku daanu man du ma bëreeg ñoom man bu doon may booy bi du ma bëreeg ñoom li ñuy indi wuñ ko li may indi boobu man ba ma indiwul supporter bu ëpp ñoom dañuy indi man ëppale wuñ ma ko ñoom ñaar ñëpp nag parce que boobu démb dafa diw isat ba mu fees del waaw kon ëppale wuñ ma supporter kese yi xëy na ñoom ñoo ma jiitu ci làmb moo tax mais beneen combat bi may ñëw duñ ma ëppale kese parce que li ñuy indi laay indi lu ko ëpp waaw kon nag bala maa jëlaat beneen combat damay dem entraîner ji pendant 3 mois 4 mois ma loolu entraîner ba na ñàbb ñëw taxaw na te du ma bëreeg Liss Ndiago du ma bëreeg Ada Fass ku ci daanu laa yemale bëriwuma ma ak ñoom man xam nga kan laay bëreel Moussa kii nii nu mu tudd sax ci daan ñaa bu ndaw ba ki Demba Ndiaye. ama neex du diis ak moom. ama neex non déggoo li ma la. ama neex day day freiné de. waaw déggoo li ma la. ama neex day freiné. ama neex la ama neex. déggoo li ma la dama ne la de bu mu jël avance na dem lëlu entraîner jël masse pendant 4 mois 5 mois sama lambul sama yoonu lamb du Liss Ndiago wala Ada Fass parce que démb laa daan rek ñu tuddal ma ko ci kon du ma fa jaar amul ma benn rendement ama neex nag bu ma ko daanee far force keneen ka may jël ca kaw laa jëm man ak booy yi danañ tase far force parce que li ñu ñooy des ci lamb ji kon fa ñuy bëree jee bu mu na fayul 80 millions dina doon 90 millions du ma yàq loolu du ma bëree ñoom léegi saa yi bu ñu cee eggee rek dana ñor maak ama neex mii maa ngi dégg sax ñu naan moog Zarko mën naa xool parce que foofu tamit moo gën a risqué que ama neex waaw mais man loolu kese mooy sama làmb bon su doon maay moom man bokk voilà mais entre boy yi moom du ma bëre parce que amul la benn rendement sa kasa fu mu yem lay yem ama neex boo ko xëy na di nga yokk dem équipement parce que da leer ne kii boo amul doole doo ko daan nga risqué yàlla dimbali la mën nga bëre am nga doole am ngay mbooloo. mais rek moo ci am. Baba supposons Mor Kang Kang mi nga xam ne moo bëreeg moom barki démb daan ko fa avertissement bu ko Prince Ndiago daanee ñoom ñaar combat la de war na mën a taxaw de wala. ba léegi même chose rek même chose ci Ada. yaa ngi doon laaj lu am solo mais dañ ma doon wax téléphone mais xaaral ma tontu la si loolu mooy diggante ki nga xam ne mooy Diop 2 ak Tapha Mbeur c'est-à-dire Tapha Mbeur si ñàkk. waaw doo bàyyi ma àggale ba pare bo. ok non dafa ma doon laaj tombé may wax téléphone xaw ma lu xew ñëwal. waaw ma kii rek ma daaneel jox la après nga. waaw ma tënk ñu ne incha allah. waaw ci ma tënk jox la nga def. waaw comme ni ma la ko waxee rek moom ak Prince bu daanee Mor Kang Kang gisoo ni 5 combats war na mën a taxaw parce que. daan na fi Modou Anta barki démb. pour man waxoon nañu. c'est la même chose mu jël Ada Fass Liss Ndiago ku ci daanu ak Prince mbër la Prince Diop 2 dàq bu bëre Prince ëpp ko mbooloo te Prince risque la ci Diop 2 man maa leen ko wax fii Prince am na doole am na kattan njool na te day làmb te day ànd ak mbokkam moo tax man làmb jooju même làmb jooju sax bu ma koy jël day fekk ma nekk au sommet ba pare nga xamante ni tey jii lu ci mënta am lu ne mën naa am lu ci mënta am
lu tax sama kese wàññeeku lu waaw tax loolu wàññeeku lu tax ma wàcc suuf loolu lambu R+4 la. waaw na bàyyi ba ci kanam ba mu gën a ñor gën a neex moo xam dañ koy def léegi moo xam dañ koy def après mais lambu R+ maam bu ñu ko bëree moom te amuñu kër moom mën nañ tekk seen ngeen. waaw kay moo tax na bala dafa war a neex dafa war a lépp war a mat sëkk mu war a xaalis bu bëri communication bi leer lépp baax nga am doole kattan bu bëri mën a dékku làmb jooju mais comme que amu fi na jël ci ñii nii def li muy def daan yéeg gën a yéeg koseem gën a yéeg mu amaat kattan doole parce que Prince ko ëpp doole nañu waxante dëgg Prince mii làmbam ji mu bëree mujj bëri nii moom Modou Anta mu Thiès gis nga ko nam ko fa def benn kurpañ la ko benn épercule la ko dóor jëb yëpp teppee Prince dafa am doole kon vraiment bëri moom il faut ma dem uti kattan bu baax soog a ñëw voilà quoi ma jox loo mu daal di eggali développé daal. waaw frère dëgg la mais Prince moom yaakaar naa jël na avance donc mu ngi ci combat kon moom Diop 2 du mën a taxaw mais bu ma ñëwee ci diggante Diop 2 ak Tapha Mbeur il n'a pas sérieux parce que xam nga lu tax sérieux wul bu ñu xool ni ci combat Diop 2 bii la ñëw entraîné mooy Tapha Mbeur Diop 2 bii nii bi muy bëre bi Tapha Mbeur di bëre Diop 2 bëreegul Diop 2 tey dem na ba sut ko ci muscle indi masse musculaire boo xam da koo liggéey Tapha Mbeur liggéeyul li mu war a liggéey sérieux wul Tapha Mbeur bi ñu ko xamee ba léegi même forme bi moom lay indi ci làmb amul dara lu muy màgg te Tapha Mbeur mooy xale bu njëkk a génn ci parcelle boo njëkk a bëre ay ñoom Dame Sène ak ñooñu ñëpp man bi may xam Tapha Mbeur. ay ñoom Petit Lo ñoom ñëpp. non parcelle laa dëkkoon Dame Sène mi nga gis muy bëre tey ba muy jaay yàpp laa ko xam boobu bëreegul ma dëkk Inte 23 moom magu Boy Naar di leen fa fekk ay ñoom Sokara di ma jaay pinton man lu may wax dama koo xam dama ne Tapha Mbeur il n'a pas sérieux léegi nag soit que day bëgg lamb wala mu bàyyi lamb tegee ko à côté. ndax Tapha Mbeur ni mu abordé lamb ji. dégg naa ñu ne ñoom Papa Sow wax nañ ko Diop 2 lay song ku xam lamb xam ne Diop 2 day song Tapha Mbeur parce que Tapha Mbeur day xeexkat la te Diop 2 saa su ñëwee songkat la njool mu toll nii ba pare bëri doole bu la songee lamb ji day jeex Diop 2 chaque jour da lay xaajale plaqué la wala mu jël sa tànk mais Tapha Mbeur continuer di dóor équerpilem yoo xamante ni équerpile yu baaxul la Diop 2 daan ko ci jël bu yomb dem ñibbi Diop 2 nag mbër la boo xamante ni mu ngi si yoonam li ko jig mooy moom warul def erreur dafa war a daan war a am encadrement bu baax actuellement parce que Diop 2 mu ngi daan di dem rek mais dafa soxla encadrement bu dëgër boo xamante ni moom la war a am ci làmb ndax mbooloo mi ko topp moo tax mbooloo mi topp Diop 2 moo tax Diop 2 dafa nekk mbër moo xam ne mbëru dëkk la dafa war di dante bu démb làmbu démb ji jàng na ko bëre na ko lutté na il a très bien lutté hier donc par rapport ak li mu bëree contre ki nga xamante ni mooy Mor Kankang donc voilà rectifié na li nga xam ne mooy erreur la mais Tapha Mbeur laa xàmmeewul parce que Tapha Mbeur ñaari combat am yëpp bon contre Siteu bu Ngor dafa bon te moo ëpp doole Siteu bu Ngor mais mënul fexe ba daan Siteu bu Ngor problème la si moom kon na jéem a sérieux ji mu dem wuti ji doole ñëwaat ci li nga xamante ni mooy lambu Sénégal pour mën a am lim bëgg gars yi maa ngi leen di bàyyi waay kontaan na ngeen jëf. waaw ma ñëw allo yéen a may am waaw si combat kii rek si combat démb quoi combat démb moom nekkoon na tamit combat boo xam ne combat bu neex la quoi parce que ñaari phénomène la woon quoi ñoom ñaar ñëpp dañu waroon daan nag moom ñoom ñaar ñëpp laa bëggoon ñu daan quoi mais loolu mënul nekk waaw Tapha Mbeur nag nekk na mbër boo am na benn waay bi ko doon wax quoi mbëru dollar la moom xam nga day yëg di wàcc day daan benn ñu daan ko benn day neex tey suba mu naqari su ma sañoon nag xam nga mu gën a fonk affaire yi xam nga bu ko defee mu mën a def carrière moom tamit parce que gars yi bëgg nañ ko xam nga te bu yokkoon tuuti victoire yaakaar naa dina gën a am mobilisation bu nekkee ne si côté Diop 2 tamit moo tamit phénomène la quoi xam nga gars ñi wax na contre Mor Kankang xam nga dafa def ay erreur et tout mais ba tey daanul ba tey laalu suuf te boo xoolee Mor Kankang xam nga nekkul n'importe qui te saa waay dafa taxaw jàmbaar la moom xeex ak moom jéngu Mor Kankang di ko dóor si kanam muy dee ko dóor yi di dóor xam nga wala ba yàlla di def ñuy jox kee victoire bi quoi tey tamit mu ñëw xam nga ak lucidité man nag ñu ma gën a neex si ñoom comme ça muy Diop 2 ak Prince ay xale lañ quoi mais dañ am lucidité ma gën a leen dégg seen communication xam nga ay xale la ñu ngi sol yàpp mag quoi donc xam nañ ñoom fi ñu bëgg a dem xam nañ tamit lan moo leen war fonk nañ entraînement ku si daan ak ku si daan tamit lendemain ba da ngay xëy dem entraînement boo leen déggee seen ay kàddu am na benn kii mënoon dégg mu ne Diop 2 la mu ne waaw mu ne moom du mës a laal li gars yi di laal comme naan ay affaire non day màggaale doole boobu xam nga si âge am encouragé léegi nag comme ay côté adversaire gars yi nag ñuy wax ku nekk man dama ne fi mu ne Diop 2 man si lamb war na mën a bëre ku nekk mais man dama ko xaw a ragal si doole quoi doole man dama bëgg mu am doole maanaam tey bu amoon doole bi gars yi am
maanaam kenn du ko bañal benn adversaire xam nga kii mi ngi wax naan ama neex waa ji man foofu rek laa dul d'accord ak moom quoi mu ne dafa war a jël ama neex parce que yaakaar nga ne ama neex moo gën a nooy ñoom Ada Fass ak yooyu maanaam bu dee si côté kase ñoom Ada Fass ak ñoom Liss moo gën a kawe kase ama neex parce que ama neex mbaru daaw la mbaru démb la dafa kiiwaat dafa ñëwaat jël booy rek mais ama neex mbaru démb la kase mu wàññeeku na par rapport ak avant bu dee si côté kase ñoom Ada Fass ñoo ko ëpp kase bu dee côté kase ngay waxee bu dee côté doole tamit presque neexoon nañ ay ñoom ama neex ay ñoom Ada Fass parce que ama neex moom moo sàcc doole booy bi donc booy bi ko doon jël tey xanaa mu préparé ko ay mois ay 9 mois wala 1 an dem liggéey yokk amaam doole booy bi lu mu soxla si doole dafa bëri parce que li mu yor doole si mbooloo maam yor ko doole si coowu bëre pour man yoragu ko doole si yaram bi waaw dafa mel ni comme Siteu bu njëkk ba rek Siteu bu njëkk ba nu mu amoon doole coowu làmb am coowu ginnaaw ak yooyu noonu mais doole ji nekk fa woon pour man nag man doole rek lay dem uti xam nga bu wutee doole ba am doole moom amul kuñ koy jox naan non du ma ko jël nangam ak nangam loolu moom amul c'est-à-dire quoi léegi nag tey du mën a toog nag def année balance naa damay wuti doole certes dina am ay adversaires yoo xam ne xaw a neex ak ñoom gars yi ñi ngi naan moom ñaagu ndaw gars yi ñi ngi naan moom Petit Lo mais même Petit Lo sax gars yi ñi ne moom moo raw Petit Lo si làmb mais peut-être mën na ko raw si làmb mais yaakaaruma ne kii moo mën Petit Lo quoi doole yi ci côté doole laa waxee quoi côté doole est-ce que mën na jàppanteeg Petit Lo si doole ñu waxante dëgg xëy na nag mën na ko ëpp mbooloo et tout mais si côté doole laa waxee quoi donc pour man su ma ko doon conseillé dama koy conseillé mu jël benn adversaire boo xam ne xaw nañoo neexoo si doole mu bañ a stop carrière am quoi mais tamit su côté xaalis parce que dégg naa coono bi commencé na bëri quoi si le fait que liñ ko fay parce que dégg naa il a touché moins de 30 millions ñi naan moins de 20 si combat bii nii parce que moom su ma jóglu si waa ji la nekk nooy fàtte tur bi promoteur yi pour man jot na mu libéré wu quoi mu libéré wu yeneen promoteur di ko tëgg parce que toujours même promoteur moo koy tëgg après gars yi nag xëy na coloré moo ko fa bàyyi parce que dégg naa waa ji da ko doon tëgg depuis 30 000 xam nga ku lay tëgg nag depuis 30 000 ba 30 millions xëy na pour nga génn si ay loxom dina jafe mais tamit lam moo ko laaj quoi soit promoteur bi xool naka lay def ba mu laal si kase yu mag yi soit mu jéem a bàyyi gars yi tëgg ko rek gars yi yor xaalis comme ay kii nu mu tudd ay alburax wala ay jàmbaar xam nga commencé génn si loxo waa ji Njaay dem si yeneen loxo yu mag yi xam nga laal parce que tamit moom su ma nekkoon moom ak fi ma toll nii moom moins de 70 millions du ma ko bëreeti quoi franchement moins de 70 millions du ma ko bëreeti. voilà quoi léegi nag moins de 60 millions ci xëy na am na ay ménagères xëy na tamit am na ay conseils xam nga. ñoo xamante ne nii si côté mais daal ku ko bëgg a jàppale daal xam nga. Alioune. naka dem mu wut doole. Alioune. waaw. nga ne Diop 2 nga wax 60 millions wala. non dama ne moins de 70 millions du ma ko bëree. non loolu bëri na. waaw yow lamb coow la rek. dëgg la coow la mais fii ñan lañ fi fay 70 kan moo fi laal 70 millions si lamb fii. genre Sa Thiès yi. ak kan. genre Sa Thiès yi. ak kan ko sax laalu ko. ak kan genre Sa Thiès mais li Sa Thiès andil promoteur ak li Diop da andil promoteur ban moo gën a bëri. bokkul xam nga foofu la promoteur yi foofu la ñuy fayee promoteur yi. ok xanaa xamoo ne yow luñ fay Tapha Mbeur moo gën a tuuti la moo tax ñu fay ko lu tuuti. xam nga la moo tax bokkul. 12 millions lañ ko fay lu tax ñu fay ko. ay ji boo waxee 35 millions mën naa comprendre 35. léegi moom de dañuy waxtaan quoi ma ne Tapha Mbeur la moo tax ñu fay ko 12 millions. waaw parce que mënoo ko tëkkaleeg Diop 2 ci wàllu mobilisation. Tapha Mbeur bu jëndee 10 bloc Diop 2 mën naa jënd 50 bloc wala 70 bloc. lamb moom fayuñu par palmarès fayuñu la parce que da nga am palmarès bu rafet de. tey boo waxee Diop 2 tey jii nii leer na la ni yàlla ni moom liñ ko fay ci lamb démb gii indi la lu ko ëpp promoteur bi. waaw fayuñu ko lu ko jar. parce que li muy mobiliser xale bi li muy mobiliser dafa bëri fayuñu ko xaalisam. waaw. nank ngay jóg tey jii combat bi bu ci jugee déggoo li ma wax sànq combat bi bu ci jugee beneen combat bi may jël. bu contrat bi duggee sama kër dinaa tëjoog samay mbokk une semaine doog koo xool bu zore du ma ko jël. yëpp de fu mu toll nii. xam fu mu toll nii ban bërët la toll bërët bu Modou Lo def si Balla Gaye foofu la toll maanaam ku nekk li ngay mobiliser maanaam ku nekk li ngay produit bi ngay andi ñu delloo la ko maanaam promoteur fay ñu la parce que da nga am palmarès bu rafet fay ñu la parce que da nga lii fay ñu la parce que da nga la dañ lay fay parce que li leen di andil moo tax. tant que yaa ngi wax lu am solo Fallou Ndiaye mi mu topp mënu koo fay li nga wax nii. parce que waaw loolu moo tax nag mu ne mu libéré ko quoi. kóllëre dafa baax dëgg la ànd naa moom yàgg na mais nit da nga am fooy toll teraanga rek la man sama
teranga gi sama kër laa koy yóbbu keneen teranga ko mën nañoo seq li ñuy seq mais même boo nag demee soo xoolee moom boo demee mënuñu ko ñoo fay waxum moom amoon na ne Fallou Ndiaye de dama ne comme ça mais Fallou Ndiaye mën na ko tëgg mais tamit mais mbër xanaa ne ko benn promoteur kese moo lay tëgg à vie. non si yow laa ñëw li nga wax laa lay fekk si de comme sànq li nga wax ni na ko libéré moo tax ma ne la mën nañoo seq jàmm ak salaam seq la ñuy seq lu baax li mais tey jii nii Fallou Ndiaye prochain combat Diop 2 dëgg-dëgg Diop 2 bu amee encadrement Fallou Ndiaye mënu koo fay. voilà. mënu koo fay c'est ça quoi loolu lépp ko xaalis la. loolu mooy libération bi quoi. na nga ko war a fay xaalisam dëgg neexul parce que day mobiliser li war ci lamb yëpp da koy def kon na nga ko war a fay xaalis bëri léegi nag nga toog ak moom waxtaan ak moom ne ko boo gisee beneen promoteur ñi fi bëri nañ fi bu la fay xaalis bu bëri demal bu ko soxoree bu ko iñaanee. li ngeen di seq yéen a ngi koy seq ba léegi. loolu kese la quoi moo tax dama lay fekk si li nga wax quoi. oui mais yow 60 millions Diop 2 bu ko xeeb de. yàlla koo ko may loolu maanaam loolu day am si bëri quoi dafa bëri loolu du dara lamb ko doon dépassé foofu parce que lamb tamit comme ça lu ñu wax ne lamb dafa bëgg a màgg yow lamb ba gars yi dalay fayee 100 millions 150 millions ba dem mu léegi. yow da ngaa yaakaar dama ko xeeb ba xeeb ko dama ne dafa bëri. non man bëri loolu bëriwul loolu du dara. yii saay. mais dara yow imagine tey ñu jox ko kan ñu jox ko benn mbëru gox loolu du nekk mbër loo ñu ko joxoon tey prince xanaa xamoo prince ak Diop 2 bu tay waaye moo mën fukki junni yoon Balla Gaye Modou Lo si jamono maanaam comme ça si tey man su ma doon promoteur bu doon investir si Diop 2 prince laa gën a investir que si Balla Gaye Modou Lo aujourd'hui quoi ma nekk promoteur bëgg rentabilité laa wax de. mais li ngay am ci Balla Gaye ak Modou Lo doo ko am ci prince ak naa baax rek. baat ke doo ko. naa ba doo ko am de. bilaay boo dugalee sa xaar di ko ñàkk. problème mooy lamb ji nekkul. supporter yi dem kese baax na de bëri dina indi dara. mais li si ëpp solo mooy ñu nekk diaspora bi. di jël PPP bi te gars yi par exemple ay Diop 2 yooyu di leen yàqal seen temps mais su Balla Gaye war a bëree. ay Modou Lo ngay gis gars yëpp dañ koy def event ñëpp ay jënd seen PPV. c'est loolu waaw kay foofu loolu xaalis bëri la quoi. parce que gars yi nga xam ne sax duñ seetaan lamb su fi ñu dégg Modou Lo rek wala Balla Gaye dañuy daw jënd seen ticket quoi seen PPV pour toog ak famille bi seetaan. waaw dëgg la mais Diop 2 il a l'avenir devant quoi devant lui et que il peut faire beaucoup de choses na gën a yokk volume bi rek. non mais c'est que tamit genre bëri yu ndaw yooyu noonu pour man maanaam dañu war a kii daal maanaam dañu war a gën a respecter seen boobu parce que ñoom dañuy apporter ay millions man nag je suis pas d'accord comme genre mbër yooyu ay Diop dañuy liggéey si baar yi la ñuy dëkk dañuy sonn xam nga boo xoolee seen kii seen famille seen yaay seen kër yi nga xam ne ñii ay millions ma ngi seen ginnaaw ay millions la ñuy liggéey mais duñ ko laal ça fait mal quoi xam nga xam ne ñii ay millions la ñuy liggéey si ginnaaw mais duñ ko laal nga dem nga tourné nga gis leen seen ay situation voilà quoi tu vois foofu laay waxee war nañ ci parce que je suis pas d'accord ngay boobu liggéey million normalement après boo bëree lendemain combat bi boo doxee benn 2 mois affaire yi jeex nga commencé at galérer am problème ak sa kii alors que yaa ngi boot loo xamante ni mën la sama waaye buñ la ko faayoon xam nga sant yàlla. dëgg loolu may gën a avancer lamb quoi lamb. dëgg la moom vraiment. allo yéen a may am Thérèse waaw ñu ngi lay am kay. aywa kon defe naa ne jàll mën nañu saa yemale foofu waaw intervention yi am na solo boobu dañuy jaar yaa ngi dégg coupe du monde de club bi rek. bi nga lay xam dégg woon démb final contre lii di Chelsea ak Paris Saint-Germain boo ñu am ci résultat boo xam ne bett nañu bari parce que booy xool pronostic yi avant match bi commencé ñëpp PSG lañ doon wax mais franchement daal mi ngi noonu Chelsea moom doon na équipe boo xam ne moom saa yoo yaakaaree ne dinañ ko rey bu ñëwee day gagné quoi donc mi ngi noonu. CJ noo gisee match bi awoon démb yow moom voilà depuis longtemps yaa ngi wax naan PSG moom voilà dafa toll ci prime moom te mën nañ kaa tekkaleeg ay Barça ay comment dire ay Barça équipe bi nga xam ne def nañ fi jaloore mais voilà match démb bi noo ko gisee aussi ndax am nga mbetteel wala déet ci résultat bi nga xam ne moom lañu am démb. waaye d'abord maa ngi ziare encore une fois intervention yi moom amoon na solo trop Baba ak Aliou ci wàllum làmb ji ñoom seen waxeen yu am solo trop moom mais yow amoon beneen photo boom daal boo mën a teg lu Nicolas Jackson quoi yow moom foo mun di jaar boole ci Nicolas Jackson this guy
mais premier ci Sénégal ñoom bi ñu quoi. coupe du monde club mënoo kaa ñàkk a léegi Mamadou Sarr nag bokku ci. waaw mais yéen leen daal waroon naa collage mais du saa ni ko loolu dëgg la may ma ko non yaa ngi noonu rek mais non grave non en fait d'abord damay féliciter waa Chelsea ak supporter Chelsea yëpp quoi parce que kon ni nga ko waxee de match bi kenn foogewul woon maanaam du ma ni sax kenn foogewul woon mais la plupart des supporters yaakaar woon match bi nii lay demee quoi benn instant te li ñuy def kay mooy lu dul di leen féliciter di wax ni tamit fi ma nekkoon foofu laa nekk ba léegi ci wàllum PSG bi peut-être dañoo am benn match boo xamante ni jaarul yoon boo xamante ni ñoom niñ ko préparé peut-être wala ni ñu tàmmee di jouer demeewul bor xam nga te du ma ni benn match bii nii moo leen di yàqal seen saison extraordinaire bi ñu def te léegi am na beneen coupe aussi bu ñu war a dem jëli donc ñoom tamit di leen féliciter ci parcours bi ñu def parce que soo xool parcours bi ñu def rek saa nekk lu yomb déjà avant ngay egg final avant final bi ñoom benn bii rek lañ encaissé woon ci match yëpp match World Cup bi yëpp ba pare waxuñu lool nga ñëw di door ay nu mu tudd sax ay Real Madrid ay Benfica mbégal Bayern xam nga loolu nekkul lu yomb quoi yegg ba final te ñi kenn si ñoom amul ku la dugal bii donc à part Botafogo ak Chelsea bii nii saa loolu tamit lu yomb ñoom tamit di leen féliciter te di wax ni Chelsea suma benn waay nekkoon kay saa ba su fi nekkoon ba ñëw may fi Cole Palmer yow xam nga bu baax ki may wax kenn du Cole Palmer encore une fois Chelsea mooy Palmer mooy Chelsea n'est-ce pas dafa man final non saa borom grand occasion yi saa gars yi ñoo wax démb maa ngi dégg ni am nañ beneen joueur boo xamante ni day feeñ ci grand occasion ak grand match yi comme Drogba ay jamono léegi moom Cole Palmer fi nekk Cole Palmer saa yi démb ngan ni maamu match mais Chelsea tamit mun naa ni c'est vrai que Palmer def na ngan ni match mais mérite bi fu ma koy njëkkee mooy ci Maresca teg ci Sanchez ndax mun naa ni démb fii Chelsea gënoon a tële foofu boo moo nekkoon seen point fort yi quoi démb entre Sanchez ak Malo Gusto yoo xamante ni gars yi yàq nañ leen lu nekk ci biir saison bi saa lu nekk dégg nañ ko lu nekk yàq nañ ko quoi di démb ñoom ñaar surtout ñëw nañ def ngan ni maamu match de saison quoi nañ def te noonu rek la fu mu noonu demee quoi ndax Chelsea tamit bu mu dóor PSG bii nii ndax ñun ñëpp gis nañ PSG seen parcours bu ñu def depuis Ligue des Champions bi ak Chelsea tamit mun naa ni parcours bu ñu def ak résultat ñu doon am c'est vrai que nag fin saison bi am nañ résultat yu am solo mais kii Ligue des Champions la jël kii nag Conference League la jël xam nga mënoo leen tëkkale donc avant match bi c'est tout à fait normal que ñuy jox avantage PSG ci match bi mais ci biir match bi moom ñëw nañ gis nañ Chelsea def nañ li leen war te Maresca préparé na ko ni ko waree quoi ndax tactiquement pour man foofu lañ gagné match bi surtout le fait que mu ñëw indi fi benn James ci milieu terrain bi ndax foofu day xaw a libéré Palmer jugee ci aile bi ñëw ci biir ba pare du jéem a jouer bal bi ci défense bi quoi maanaam di commencer ci défense bi di jëm kaw moom ay long passe la doon def ndax ñoom da lay leer ni day libérer espace ci ginnaaw vu que PSG bii nii dañoo tàmm ay pression yu kawe quoi donc foofu tamit mun naa ni loxo Maresca tamit génn ci quoi loolu tamit foo ñu remercier foo ñu jox ko njugal tamit benn instant foo ñu jox ko tëddam mais dara mun naa ni grand match leen def seen match de saison leen def te c'était tout à fait mérité benn instant Joao Pedro tamit ñëw dugal yaa ma gën a xam bu doon Jackson moom saa ay bal boobu moom naawal na ko wala doon na ko ci goal bi moom mooy loolu
mais Sanchez si pour man Sanchez moo waroon nekk homme du match Sanchez ak Cucurella tamit Cucurella moom am na benn intervention Doué au lieu ci première mi-temps bi au lieu mu ñëw naan day door maa ndegee passe ci ginnaaw xam nga bu doon beneen défenseur foofu Cucurella moo intervenir quoi bu doon beneen défenseur boobu raté na ko bu yàgg genre day yaakaar ni kii day ñëw door nekk foofu sax di concentré quoi mais nga ni match leen def ñoom ñëpp ndax Neto tamit gars yi duñ ci wax mais Neto effort bi mu def xam nga bu di ñëw défensivement saa di topp Doué fu nekk ak Neves tamit may ko dara moo tax gars yi dañu ci fait temps bi dañoo dem sax ba mer ay Neves di jël rouge nii comme si ay Mendes tamit di mer Hakimi kenn gisu ko ci biir terrain bi mooy loolu mais on va voir léegi saison bi lan lay joxe quoi Chelsea. waa instant yow li ma la bëgg a laaj mooy li kii doon wax sànq CJ waaw Pedro gis nañ ni ñëw na ñaari match dugal ñetti bii est-ce que Jackson parce que Hello. depuis boobu de loolu dafa jóge Chelsea place am dafa nekk noo gisee loolu yow tu penses que ni dafa war a toog Chelsea wala dafa war a toog wala dafa war a dem bopp ba xam dafa war a toog xeex place am wala ndax dafa war a dem beneen club. waaw pour man moom fii démb match bi ak ni mu demee c'est Jackson dugaluñ ko pour man laal moyen de chance pour jouer quoi wala suy jouer tamit duñ ko jox opportunité bu bëri bi parce que soo xoolee suñuy dugalee Nkunku di fa bàyyi Jackson soo y'a problème man su ma loon conseillé dama koy wax mu des Angleterre mais mu changer équipe quoi parce que man Jackson gëm naa ne attaquant mënu ko mais nag attaquant bu nekk di nga toll si moment fort nekk si moment doute ba pare tamit sa team jàppale la parce que su nekkee yow amoo benn confiance bi la gars yi bu jox rek problème day am mais Jackson ñun ñëpp suñu fàttaliwul début saison bi ngan di saison la def avant muy blessé noonu ngan di saison après nag far su la blessé ñëwaat commencé raté yi et tout mais Jackson attaquant gënu ko si question de jeu bi si jeu bi en plus tamit finition bi la war a liggéey rek mais attaquant gënu ko mais nag dañuy xam comme Angleterre rek ni muy demee Angleterre moom ñoom jour ñoo lay yëkkati ba si kaw ñoo lay tegaat si suuf vite fait tu vois tey jii seen kii tey jii soo xoolee dem match bi Pedro def na ngandi match dugal na de soo xoolee si coupe du monde des clubs def na 3 bi suma jiwul mais seen attaquant anglais bi bis bu ñëwee ba dugal 2 bi rek Pedro gaa yi ñu koy sànni fële kenn dootu ko déggati ñoom journaliste yi ñoo koy suul vite fait parce que dinañ yëkkati kii yëkkati ko boo xam ne nii doo sa comprendre mais man moom Jackson su ma ko doon conseil mooy mu dem quoi parce que Chelsea dafa bëri attaquant ba pare temps de jeu doo ko am te soo amul temps de jeu pour nga wanewu si Angleterre ni du yomb waaw man je le conseille mu dem Aston Villa su demee bay dem wala mu dem ay Juventus mais quant à Milan AC bah je vois pas l'opportunité muy dem foofu noonu quoi parce que foofu day suul daanaka sama xalaat quoi. am na solo. Baba interista. bëgg naa laaj. balaa ngay yegg man bëggoon naa intervenir vite fait ci Jackson man d'accord ma ci li Insa wax de man bon je respecte l'opinion moom waaye man sama opinion foofu moom pour man daa war a toog reyante ñëw nanguwaat place am ndax Maresca c'est vrai que ñaari match yi nii saay João Pedro ak keneen ki Delap nañ gën a jox avantage mais mun naa ni liggéey bi mu liggéey yëpp ci saison bi depuis Maresca bi mu ñëwee bu mu tax lii nii fin saison bii nii yàqal ko quoi ndax man genre wax naa yekk naa lu nekk Jackson quoi te bëri naa say moroom mun naa ni Nicolas Jackson li ma koy conseillé mooy na am mentalité bu fort quoi ko jéem a roy ci Lukaku par exemple benn exemple bu ndaw rek bu mën a joxe mooy jéem a liggéey lim tëlee ndax moom kon ni ko instant waxee moom bokk na ci mun naa ni top 5 attaquant Premier League quoi te loolu tamit yombul lim tëlee moom ndax moom mun na link up jeu bi link up play di déggoo ak coéquipier yi ba pare moom ak Palmer gis nañ ñoom ñaar ñuy déggoo quoi ci biir terrain bi te lu mu war a def ci période bii nii nga xamante ni peut-être sax lu tax ñu koy teg baan mooy ñu fa demee quoi ci fin saison bi surtout ñun ñëpp ñu fàttaliku match contre Newcastle lu mu def match bu am importance waroon na ñëw di xëccoo pour 4e place mu ñëw jël fa benn rouge bu ñàkk solo ñu jógee foofu xam nga
pare championnat bi moom pare woon na si quoi ñëw coupe du monde ba tamit mu ñëw jëlaat si beneen rouge xam nga loolu tamit lay tax entraîneur bi di toog di xalaat benn affaire quoi ne leen boo pare peut-être lu tax mu joué wul dana naan ko yow jëlal sa temps bopp réfléchir affaire yooyu affaire même peut-être mun naa nu Maresca daga kon benn frère am na ko jàppee quoi pour man te pour man vu que match yi nar na bëri ak Ligue des champions bi ak lépp pourquoi pas mu rester fight jëlaat place am ak sûrement dina am temps de jeu quoi si vu que match yi dina bëri comme daaw rek lu ñu doon def c'est vrai que nag niveau bi narul bokk narul nekk benn quoi ak Conference League bi mais ba léegi dina am temps de jeu de lu ma gis parce que yàgg na ci équipe bi maîtriser na jeu yi maîtriser na jeu bi te mun naa ni moo leen gën a ëpp expérience ci Europe quoi ci coupe d'Europe bi kon moo gën a ëpp expérience Delap moo gën a ëpp expérience João Pedro foofu tamit beneen point la quoi pour moom lu mu war a def mooy dëggal boppam rek am gën a xam liggéey fi mu manqué tamit. Baba noo gisee situation Jackson bi. waa yow kii bi ñu fo Jackson mi bi ñu fonto Jackson mii sa waay li mu wax yëpp dégg naa ko waaye man duma d'accord ak moom ci benn affaire gis nga Jackson mii chance bi su Chelsea may daaw dafa bëri Jackson da daan titulaire chaque jour di football mais man bu ma ko doon jox man 50% laa koy jox yow mënu équipe bu toll di Chelsea yow nga doon attaquant bu ndaw ñun la soxlawuñ ay attaquant bu tànki bu PD yi neexee day dàq mais ñun attaquant dugal lañ ci xam dugal attaquant dugal da ngay dugal chaque jour chaque bas da nga war a dugal Jackson bu ñëwee Sénégal day mel ni kuy nelaw du dugal du def dara bu demee Chelsea des fois mu dal ci dugal des fois lii jàppal bàyyi. mais tey Cristiano Ronaldo. tey jii match daa war a dugal. waaw attaquant point. ba sa caaxaan yi baaba. bon attaquant da nga war a di dugal sa waay surtout fi di football toll ndéeg. waaye yow ñaata attaquant ñoo ngay def jamono jii gis nga Cristiano Ronaldo li tax muy football ba léegi ñu koy gën a yokkal xaalisam day dugal rek. waaye waroo tëkkale ñaari quoi. non tëkkale Ronaldo moom benn Ronaldo moo fi nar a am Messi moo fi nar a am balaa ñuy gisaat beneen Ronaldo. non tëkkale wu ma la tëkkale ma ko Jackson de moom. exemple rek laa joxe quoi exemple rek ci wàllum dugal quoi attaquant dafa war a dugal mais problème bi li may wax ak boy bii nii. tey jii nii man su ma doon coach si tey di coach Chelsea tey jii nii sama fukki xalaatul may teg boy bi Pedri mi ci banc bi te mu fubal ñaari match dugalal ma 3 bi xaw ma 4 bi xaw ma koy teg ci banc bi di dugal Jackson dëgg la Jackson am na expérience mën na fubal daaw moom ma jël sama championnat jël ma sama lépp mais tey jii su ma amee ku bees koo xamante ne tey jii nii fii li ma bëgg mooy ne attaquant laa bëgg bu may dugalal bu ma koy jox chaque match au moins mu dugalal ma benn xam nga ne du ma teg Jackson mi du ko dugal man Jackson li ma koy conseil mooy bu dem xool beneen équipe fubal fa soxlawul temps de jeu Jackson dafa war di fubal parce que xam nga la moo tax mu war a fubal dafa war a fubal parce que ñun dañoo soxla équipe attaquant bu fubal di dugal ñun loolu lañ am soxla ñun suñu national tey soxlawuñu attaquant boo xamante day toog ci banc ñu koy fubal lu ay 15 minutes ay 20 minutes te bu toogee Chelsea loolu lay fubal temps de jeu du ko am xanaa boobu blessé parce que tamit nekkul ni day dëgërante bopp de day dëgërante bopp ñaari yoon parce que gis nga ko démb barki démb Ndiaye final bi nii dañu ko teg ci banc bi beneen attaquant lañ dugal mu fubal kon boobaa nekkul effort benn ngay def effort pour boy bi Pedri kese mi soog a ñëw da ngay defaat beneen effort pour tey ji au moins bu boy bi génnee nga dugg yow waaye fi mu toll nii bu boy bi génnee day xaar keneen génn muy soog a duggaat kon loolu du yomb waxuma nag mu dem ci équipe bi ndaw yi di foofu wal mais tey jii day dem ci équipe boo xamante ni comme genre Crystal Palace Newcastle yooyu nga xamante au moins yow di nga fubal sa objectif mooy toogaat ci championnat bi Premier League bi mais tey jii fi mu fi toogee nii maa ngi ko wax tey jii nii bàyyi leen ci xel bu fi toogee tey nii temps de jeu sax du ko am te ñun loolu loolu ñun bu amee suñu defet la ñun suñu defet la mooy que genre ñun soxlawuñu coupe d'Afrique lañ jëm soxlawuñu attaquant boo xamante ne nii ay 10 minutes lay fubal fa mu nekk wala ay 20 minutes ni ñu waxante dëgg dañoo soxla koo xam ne day fubal titulaire chaque jour bu sonnee rek lay génn nga xamante ne buy ñëw fee day fees dell taxaw am confiance ci boppam mais mënuñoo yóbbu attaquant boo xamante ne nii dañ koy yóbbu ci coupe d'Afrique muy xel ñaar wala muy dute parce que ay 10 minutes lay fubal ay 20 minutes lay fubal
ñun loolu attaquant buy dugal rek lañ manqué foofu laa ko teg te moom lañ ci am ak Abdoulaye Dia gisoo ko moo ngi noonu day nelaw di yeewu kenn xamul lu muy def kon nag ci Jackson mii lañu war a basé wu ci basé wu mooy yan mu dem xool équipe boo xam ne dafa football titulaire chaque jour am confiance xelam ñëwaat attaquant buy dugal rek xelam di daal mais boo dugalul boo fubalee sax di fubal chaque jour boo dugalul sax da ngay dute mais bu gis nga booy fubal ay 30 minutes ay 45 minutes di dugal chaque match dugal mu leer na bu ñu la dugalee sax da nga dugal rek sa xel day dal foo tëdd da ngay ne la foo mënti dem gars yi dañ lay bàyyi défenseur dañ lay bàyyi xel mais li gën a bon mooy yow nga dem ci ab coupe d'Afrique Sénégal ak ni mu toll dem coupe d'Afrique yóbbu Jackson moo xamante ay 15 minutes lay fubal kenn du ko bàyyi xel attaquant yi sax duñ dutewu ci moom duñ inquiété wu ci moom foofu laay waxee quoi te lu fi ci may moom mu dem équipe boo xamante ni tey jii dafa war a fubal chaque jour fubal am confiance sa physique ñëwaat nga dikkaat sa mémoire fraîche voilà quoi après ñu jaar seen match bi moom kenn xaaru ko waaye man baax na dama kontaan man dama waxoon sax man comme que premier mi-temps 3 la deuxième mi-temps bi na dem 6 mu neex mais nag tey jii nii comme li benn affaire laay wax dafa jàpp Inter mën ko gagné ko. ba du mu fayul la. man 6 laa la xalaat barki yàlla. ba pare waay bu jàpp Real Madrid mën ko gagné ko kon tey jii nii dama ne man ba ma gisee match bi dama ne Chelsea da ko mën gagné ko parce que fépp fu mu la foore woon moom ay militaire la foore woon ak excentré ak Hakimi muy jóge ci ginnaaw di dem ci kaw di yéeg nga xamante doo ko bàyyi xel mu surprendre la bari yëpp ci moom la ñuy jaar léegi nag gars yi dañoo fatt foofu yëpp milieu terrain bi ñu dominer ko fa excentré yi booy yi nangu leen Hakimi yéegatul kon fooy fuba doo dugal te ñii dañ leen a jàng da ko mën gagné ko jeex na loolu kasa la te dafa ne Chelsea Paris gëj nga ñoo gis équipe buy Paris li mu def gëj ñoo gis équipe bu ko def ci performance ci lépp nag ba ci dernier match bi mën nga ne bu match bi amul woon mën nga ne moo mën ci monde bi moment yi ñu toll mais nag bu la kenn dóoree yéen escouade bu nekkoon 1-0. waaye ba léegi ñoo ci moom. non man yow mën nga cee wax loolu. mais man mënumaa gëm loolu parce que score bi dafa bëri. bu doon benn 1-0 bu nekkoon 1-0 wala 2-1 nga dugal sax. mën na ci mais quand même yéen. après même fakastalu. non fakastalu mu am ci match ya. fakastalu moom su nekkoon 1-0 la mën nga ko wax wala boog 1-0 premier mi-temps. mais non mais say yow a gën a xam ne suñu doon jeewaat yeneen 10 fois 7 fois. non 7 wala 8 fois. xam nga la moo tax ma ne la fakastalu premier mi-temps match bi jeex na. premier mi-temps match bi jeex na mënoo musa ka wàccaat ba pari remonter loolu mënut a nekk parce que match bi ni mu doon déroulé moo tax. coach bi moo gagné match bi su fekkoon Paris dafay am 5 occasions. coach bi moo gagné mooy. su fekkoon Paris day am 5 occasions Chelsea am benn mën nga ne remonter kat di ko xalaat mais ki day am benn kii am benn kii am ñaar te 4 sax dafa mooy gis nga Donnarumma bal ba mu génne noonu loolu bii la woon 4 boo nekkoon noonu ak yeneen moo tax ma ne foofu chance kii amu fa faxastal amu fa daf ko mën dominer ko ci mental dominer ko ci football dominer ko ci lépp na dara koy dugal parce que sa pala yu Paris doon rayee nit ñi sax ci milieu terrain bi boo xoolee bu baax gars yi dañu ko nangu dañu waxante dëgg. non coach bi dafa ñëw pompe milieu terrain bi nangu non da leen mayul fi ñu joué 4 waaw kay seen fort lañ nangu seen milieu terrain yoon Vitinha ñoom ñoo ñëpp la gars yi teg soog ba pare di leen taakaay di xeex ak ñoom xeex boo xamante ni day leer ni kii physiquement ñii ñoo leen gën a tey jii waxuma la ñoo leen mën de mais tey jii nii ñii ñoo leen gën a pare ci lépp luñu indi loolu kese la quoi moo tax ñu gagné leen après man maa ngi doon xaar ay 6 moom wax dëgg yàlla deuxième mi-temps moom wax dëgg yàlla intéressant moo tax ma xaar loolu. waaw 5-0 yi moo metti ba léegi. waaw kenn ku ne amee ci droit. wax dëgg yàlla. non mais démb la am lu ma jaake may gis interest ak famille madridiste yi di génn quoi di kontaan. waaye kat man kat mënu maa gis ku ma jàpp final Champions 2005 muy footballaat ma koy faral loolu mu doon ne ko intéressé bu ko wax tamit day wax lu ko neex rek mais man moom xamoon naa ne dina metti ci Chelsea mais foogoo moo woon ne lii mooy am mais ba mu amee moom premier mi-temps moom neewaan naa jeex na mais dama doon xaar yeneen Chelsea dugal wax dëgg yàlla. mais Chelsea c'est rare mu perdre final fu amee demel bëriwul. final yi dem dernier 5 ans yëpp da koo gagné. yëpp da koo gagné. dernière kii yëpp kay depuis 2012 kay saa yi ñoo ngi ñooy borom final kay. surtout final boo xamante ñoo nekk underdog ñoo xamante ni
beneen équipe li ñu jox avantage. soo xoolee trophée yëpp lañ jël lépp luy trophée ñoom jël nañ ko amul benn trophée buñ jëlul. mais yow 13 yow loo gisee match bi ak loo wax ci Nicolas Jackson ñoo jox ci sa avis. non match bi moom man moom avant mi commencé ne woon naa final la. Chelsea bu ñëwee def zéro joué lu def lu ko war bañ a complexe mën na gagné parce que final la benn match la donc jarul wax ju bari. gars yi man maa ngi daw bàyyi leen de affaire bi moom tey nice na quoi xam naa ne beneen bii doon moom lundi lay doon wala dimanche si ngoon su fekkee gars yi da ngeen koy tëggaat ba ñu am victoire quoi ci làmb ji. ayca incha allah dimanche dina amaat incha allah dinaa la. ayca nice na kontaan naa yéen ñëpp gars yi ah. nee dafa ne yow Paa yaa ngi jàmm. donc match bi mi ngi noonu daal man moom daanaka newoon naa ni Paris mooy ki nga xam ne moo am avantage joxoon ko 60% ci kaw Chelsea mais final la finalement gis nañ ni Chelsea ñëw nañ def nañ seen match gagné nañu donc dañuy def lu dul féliciter leen mais quant à Nico Jackson nag sànq dégg naa seen avis yéen trois yëpp mais man instant laa àndal quoi parce que man noonu dama gëm ne attaquant dafa am ay façon quoi ku nekk ak na ngay jouer ku nekk ak na ngay interpréter sa football parce que gis nañ fi le cas de Benzema daan doon bari ay buts te dem na ba nekk fi Ballon d'Or man dama gëm ni football ku nekk ak fi nga mane ku nekk ak li nga mane gars yi des fois dañ naan attaquant premier rôle mooy dugal mais c'est pas le cas parce que ay façon attaquant dafay am tey jii di nga am benn Haaland koo xam ni bii rek mooy wareefam wala benn Lukaku tey jii di nga am benn attaquant boo xam ne dafay mel ni benn Julian Alvarez wala mel ni benn Nico Jackson wala Firmino wala Benzema nga xam ne ñoom ils sont plus sur le collectif néewuñu ci ay individualité wala ay bii kese donc man foofu laa ko wékk quoi quant à Nico nag Nico am na ñaari at yoo xam ne Chelsea jox nañ ko lii di sansam xam nga wóolu ko gëm ko teg ko ci projet bi daanaka moom lañ choisiroon comme attaquant parce que booy xool kii di Nkunku ñëwoon na doon tun jouer te loolu nee na loo xam ne du lu ndaw yow nga nekk Chelsea 2 ans xam nga di jouer coach bu ñu jox la confiance ginnaaw Pochettino Maresca bu ñëwee da koy jox confiance gis potentiel ci moom man damay wax ne Nico benn non-chance moo ko duggoon ba nga xam ne finalement moo ko nar a yàqal quoi parce que 2 ans bu defoon fulla ak fayda tey jii nii benn Joao Pedro bu ñëwee di jouer place am benn Liam Delap bu ñëwee di jouer place am parce que mënoo nekk choix numéro 1 xam nga ñu jënd ay joueurs yoo xam ne ci transfert bii lañ jënd ñuy jouer sa kaw loolu bu amee rek c'est parce que am na lu xew te lu xew du lenn lu dul li amoon saison ba muy jeex contre Newcastle mu ñëw jël fa rouge finalement Chelsea narutoon sax qualifié Ligue des Champions loolu metti fans yi foofu lañ gën a ñëwee xam nga gën kaa contre ñu ni déeta waaye nga ñëwaat lii di coupe du monde de club defaat lu ni mel jëlaat fi rouge xam nga moom tamit jàppalewul boppam quoi voilà man moom fans Jackson laa ñëpp ma xamee Jackson mais moom damay wax ni jàppalewul boppam te li nga xam ne moo xew démb sax maanaam peut-être message la peut-être Chelsea da koy wan ne yow nekk nii bien boo nga jéem a gis beneen club parce que compté wuñ ci yow man noonu laa ko gisee quoi parce que 90 minutes Chelsea joué ko final Jackson joué wu ci benn minute loolu am na pour man message la quoi donc man su ma doon moom instant yii man damay jéem a des li nga xam ne mooy Premier League dem club bu ci mel ni Aston Villa wala voilà club yi nga xam ni ñoo ngi ci top 10 bi quoi. man su doon man noonu laa def mais quant à Chelsea nag comme ni ko Baba waxee am na coupe d'Afrique bu war a ñëw am na coupe du monde bu war a ñëw te li gën ci moom mooy mu nekk soit numéro 1 fu mu mënti dem voilà di jouer di bañ a nekk attaquant boo xam ni joueur rotation lay doon quoi parce que loolu du ko arranger moom du ñu arranger ñun parce que moom mooy suñu attaquant numéro 1 mais Jackson moom képp ku koy xaar ci bii pour man da ngay def erreur quoi parce que newul façon attaquant boobu mi ngi mel ni ngay toog di xaar Haaland defal la ay skills wala di def ay dribbling wala lu ni mel. pour man loolu la quoi Jackson néew façon joueur boo xam ne daf lay fi par saison donc buñ ko xaaree foofu dañu xam ne attaquant la boo xam ne dafay link coéquipier voilà dafa man la mu mane mais quant bii nag na liggéey finition mais à part ça bu ñu toog naan Jackson sax match daa war di dugal parce que comme la comme ni ma ko waxee nii maa ngi ko toog naan Haaland sax match daa war a ñëw di biir 4 jours 5 jours loolu doo ko musaal donc loolu la daal. Dieng Saare pour man moom nekkul finisseur quoi il est bon dans le jeu nag xëy na formé wuñ ko woon mu nekk attaquant point looloo tax mais non moom kii la woon moom 10 la woon 10 bu doon football Casa Sport 10 la doon football quoi. waaw
looloo tax mais su nekkee dans le jeu il est très très bon et que comme li Treuz wax rek démb ku xool situation bi Chelsea kiiwee rek ak seen recrutement yi Jackson bokkul ci seen plan yi bokku ci léegi nag su nekkee di toog mën na perte 10 perte as 10 bi mooy mën na bañ a jouer Chelsea mais Sénégal dafay ñàkk place am parce que Sénégal tamit dañoo soxla attaquant boo xam ne nii day compétir day football day dugal et que moom tamit dafa am ay kii concurrence yu ngand de Sénégal nekkul Chelsea kese de parce que fële ne la Sénégal ñii ñu ngi naan nañ jéem a transformer Ismaïla Sarr pointe ñii ne Sadio Mané nañ ko jéem a indi pointe bi Boulaye Dia tamit du ko bàyyi ak ñoom dafay bëgg a imposer day bëgg a jouer so yooyu noonu yëpp ay option yu ñu war a def la moom tamit au niveau national indelaguñu li ñuy soxla dëgg-dëgg mooy des buts so yooyu noonu yëpp lu ko si war a xalaat la moo tax dafa war a dem foo xam ne nii dina am temps dina fa am confiance dina mën a dugal pour retrouver parce que pour man lépp pratique si la quoi practice make perfect plus que muy am temps de jeu plus que muy pratiquer di dugal dina dem ba nekk au top et que boobaa suñu équipe nationale dina def résultat mais su nekkee ne dafa toog Chelsea bi ñu lay ñamal ay 5 minutes 10 minutes parce que yow Chelsea soo xoolee am na ñaata attaquant point am nga Delap am Pedro am Nkunku moom muy soog a ñëw ak peut-être sax ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ñëw sax xamuñu leen léegi loolu noonu. non Nkunku moom bul ko ci boole waaye. démb moom la coach bi préféré que li. mais démb parce que démb match bi nu mu fa demee noonu loolu la gënoon a soxla peut-être. mais pas Nkunku su ñoom sooy xool stratégie la ñoom ni ñu koy teg ci biir match yi mooy le fait que dañ kaa bëgg a jaay moo tax wane boppam comme ça moo priom bi am kii quoi. te tamit anglais mën a yaakaar wala quoi duñ jaar. loolu am na. mais ma laaj leen tamit yéen da ngeen wax ni Chelsea day joxe na message Jackson quoi bu leer naañ mais yéen la fekk prix bi ngeen tamit ñëw ne 115 millions képp ko bëgg a jënd 115 millions ngay frais yéen loolu tamit ban message ngay lay indi. waa Jackson pour man jar na loolu parce que Jackson attaquant la jar na ko. waaye yow déclaration bi jëriñ 115 millions Caicedo jar 100. Jackson jar na 115 millions. barki yàlla li mu fi gisagul li mu fi waneegul. waa doo bàyyi 115 millions. mais mercato léegi. waa léegi mercato léegi bii nii ndax gis nañ fi mercato daaw bi ñaata joueur lañ fi jënd plus de 100 millions ak mercato léegi bii nii kan moo fi seen ñëw di spend 115 millions à part arabe yi ñëw naa ne fay ay 115 millions ci kii ci Jackson. non pour man prix boobu dañ koo génne noonu genre. ay 100. waaw pour bañ koo jaayee yenn prix yi ñàkk xorom comme ay 30 millions 40 millions mais club bu ñëwoon teg benn 70 millions lañ koy jaayee pour man parce que booy xool tamit 30 millions lañ ko jaayee te luñ ci teg rek seen bénéfice la quoi benn instant. Kanta jar na ko jaru ko mercato bi comme que léegi dañoo gis ni ay joueurs la ñuy jëndee 100 millions 115 120 loolu moom pour man jaratul ñu ciy toog di débattre quoi parce que mooy loolu. amal marketing bu baax. amal marketing bu baax. gars yi di la pousse parce que Grealish mi nga xam ne moom lañ jëndee 100 millions ñaata bii la dugal saison passée dugalul benn bii. ay Grealish moom saa yi waaw. léegi ñu bëgg kaa jaay 35 millions xaw ma 40 millions si nga bëgg a jaay de. mais man moom pour man moom saa yi kon ni ma ko waxee rek de pour man moom daa war a toog ndax sooy xool João Pedro déjà moom 9 lañ ko teg mais mun na jouer ci àll bi mun na jouer comme 10 te am na benn instant tamit Cole Palmer narul jouer match yëpp te c'est vrai bari na ay attaquant moom mais sûrement benn kenn ci Nkunku dina fa jógee keneen ki nu mu tudd sax benn ailier bi waaw Madueke déjà dem na. Arsenal. yaa ngi fàttali jënd nañu Delap jënd nañu João Pedro William Estevao war na ñëw jënd nañu Jamie Bynoe Gittens tamit. da ngaa fàttali donc Jackson ñoom nekkul ni dañuy ñëw directement ñëw bokk ci équipe bi quand même. mais buñ bokkul kan la ñuy bokk. non maanaam nekkul ni première période bi dañuy ñëw rek sànni leen dugal leen ci biir équipe bi xam nga Pedro Neto moom mën naa ni chance la tamit mu ñëw rek bokk ñëw di imposer mais ñun ñëpp xam nañ ñun ñi nga xamante ni suivre première ligue bi xam nañ moom du attaquable yi di 20 di place xam nga
te dina am ay moment yoo xamante ne ay bas lay doon quoi comme attaquant yëpp ay haut ay bas te période yooyu la Nicolas Jackson war a profito ñëw imposé waat jëlaat place am ndax man pour man moom mun na ko quoi genre te na bañ a di jouer nag tempérament quoi xam nga liggéey ci mental bi quand même loolu la soxla quoi man selon sama te yii daf siy baax de moom tamit yii daf mental siy baax ci jeu de am compétitivité nii ñëw imposé gën a yéegal niveau bi lii daf siy baax de instant xaaral ma ñëw man selon sama gis-gis Jackson dafa nekk ci environnement boo xam ne instant dafa toxique ci moom maanaam Jackson bu defam benn passe boo xam ne yëgul rek gars yi dañuy ñëw xam nga rek di ko kaañ et tout dangaa war a xam ne aussi moom instant ni ci situation bu mu nekk nii toog arrangé wu ko yaa ngi dégg man noonu laa ko gisee ah Jackson fi mu nekk nii laa la wax de bu toogee Chelsea du doon avantage lan moo tax du nekk avantage man maanaam ay Jackson dugal 30 bi 40 bi Maresca xaaru loolu ci moom de Maresca moom génn wax ni mu am 4 attaquant yi dugal 15 bi moo ko gënal ke benn attaquant dugal bi yooyu yëpp donc problème du loolu problème Luis Enrique wax ko mais même Maresca wax na ko ah yeah mais looloo tax newul fii di jël jeu bi wekk ko ci Palmer moom dafa bëgg am collectivité bëggul ne fi di wekk joueur ci benn joueur donc wax ji loolu la Jackson fi mu nekk nii saay match démb bi ah ak avant match démb bi maanaam yow imagine toi 2 ans nga nekk premier choix wu équipe en tant que attaquant ñu jënd ñaari joueur yoo xam ne ci mercato bi lañ ñëw ñoo ñu di jouer sa kaw loolu maanaam bu dul message xaw ma lan mooy message ma loolu mooy yow maanaam compter ci yow te moom bu toogoon tamit du neex le quoi pour man parce que am na ñeneen ñuy teg ci kawam te Delap mi nga xam ne jënd nañ ko faa mu jouer parce que coupe du monde bi day ñëw te anglais yaa ma gën a xam dañuy jéem a pousse coach bi pour muy teg Delap et tout te loolu lépp dafay marché après football malheureusement noonu la demee quoi. c'est ça de parce que léegi temps amul quoi yow soo xoolee moom 2 ans yi yëpp mooy parfait dañ koy jox temps mot sëkk muy jouer 90 minutes c'est Jackson mooy nekk ki nga xam ne il est le joueur le plus critiqué en Chelsea su passé passe su baaxul sax match bi lu mun di xew dañ ñaan moo ko yàq su ratee ñu ne moo ko yàq xoolal keroog Chelsea li Palmer def rek loolu day wane leneen quoi mooy seen problème bi muy dóor Palmer di kaas ak yooyu noonu après yooyu noonu rek day doy jaxase supporter yi ak tamit Palmer saa yi ni ko gars yi bëggee et tout yooyu noonu yëpp nag mooy waral moom tey même su bëggoon def lu baax sax moom mooy gars yi duñ gis lu baax li mu bëggoon def mais déchet bi rek la ñuy gis ces réseaux yi foo dugg critiquer dafa dem ba dafa tëj commentaire mi da kaa limité nga xam ne kon kooku noonu am na lu des léegi nag il faut que mu defarwaat dem benn équipe boo xam ne ni dina fa amaat temps amaat yeneen supporters yu bees mën a prouver waat nag en plus tamit gars yi jàpp mentally Jackson dafa des mentally Jackson su toogee baax rek day mer moo waral rouge am yi yëpp muy am rouge yu bet yi muy jël équipe nationale tamit noonu la defoon bi muy am na benn période amoon na fi problème ak coach bi parce que coach bi da kaa teg ba mu ne lu tax coach bi du ko teg ba affaire yooyu noonu détail yooyu noonu heureusement ñu changé coach bi so yooyu noonu yëpp dafa war a defaraat attitude am xoolaat moom mooy kan li nga manqué mu dem uti ko après nag lim am mu gën ko renforcer pour man foofu kese la mais il faut que nekkul si Chelsea bi la ko amee parce que Chelsea moom pour man gëmatuma mu am 90 minutes yu complet léegi da ngay dem équipe bi nga xam ne nag leer na la yow minimum di nga am benn 70 minutes bu complet di nga mën a liggéey parce que am na attaquant yu bëri si équipe yu ndaw yi lañ nekk mais fa lañ wane seen bopp ba ñëwaat si équipe yu mag yi waaw mais pas sa yu ndaw yi mais comme li ko sànq 13 waxee rek si top 10 bi boo si nekk baax na. waaw am na solo mais 13. waaw ñu yemale ko foofu wala nit ki Yamal. kii mercato bi noo leen gisee kii El Hadj Malick Diouf beneen doom sénégalais boo xamante ni ñëwaat na ñëw na Angleterre après kii Habib Diarra tamit ñu jugee Strasbourg ñëw Sunderland léegi El Hadj Malick Diouf moom tamit te gis nañ prolongé nañ contrat Idrissa Gana Gueye Everton waaw mercato bi tamit war nañ see mën a laal de vite fait surtout mercato sénégalais yi. C'est intéressant c'est très intéressant surtout bu El Hadj Malick boobu moom dama see kontaan trop parce que kii nii West Ham moom club top 10 la et que di nga mën a wane sa bopp quoi
di nga jouer ay derby yu mag di nga tamit am évaluation di nga mën a évoluer soo xoolee latéral yu ngand yu mag jaar nañ fi kon loolu noonu c'est une très bonne chose en plus équipe nationale comme ñoom ñu ñuy bëri seeni Angleterre ba pare nekk ay jeunes loolu tamit ñun ça nous arrange quoi soo xoolee Habib Diarra moom keroog bu ñu ñëwee dem kii su ma juumee ba ki démb joué na def passe décisif ah oui waaw ñëw am Assane Ka mu def passe décisif ba pare équipe bi mu nekk moom dina am temps de jeu ba pare ñoom tamit dañoo recruter ay xale yu ndaw soo xoolee ay xale lañ jënd foofu tamit dina fa mën a kii jàng dina mën a imposer wu pour man moom mercato bi si côté sénégalais yi ça s'est bien passé quoi ça c'est bien passé. Sandrine li ma ci gën a jaaxal mooy c'est vrai que ay xale yu ndaw ay xale yu mën tamit ay Lafay bu nekkoon Rome kooku moom mun football la ay Adingra mais ñoom ñëpp ay africain lañ saay ñoom janvier bi dinañ sonn de décembre janvier bi dinañ sonn de jënd nañ benn kii tamit congolais benn boy bu mën see benn marocain tal kooku nation yëpp lañ tal bi si waaw mais ñu ci gën ñoom su nekkee boo yooyu ñu imposé bay football janvier bi dinañ am gandi problème parce que boo yëpp demee non noonu la nar a demee sax parce que boo yooyu ay booy lañ yoo xam ne dañoo confirmer ci club bi newoon ñu leen di soog a jënd voilà mais à part benn Adingra bi nga xamante ni saison bi Adingra moom tamit petit gars yi xam nañ ko quoi non Adingra jour la daa ñàkk sens rek des fois coach yi day ñëw du gis sa potentiel teg la ci maam loolu defe naa ne du problème jour la boo xam ne moom am na marge d'amélioration quoi mais mercato sénégalais beneen joueur bi ma fàtte parto mooy kii gardien Mori Diaw dem Le Havre waaw Le Havre de moom mi ngi noonu maanaam comme ni ngeen koy waxee depuis sànq rek maanaam suñu joueur da ciy baax ñun ñëpp ñuy compétir quoi man moom defe naa ne côté boobu moom damay kontaan ci seeni choix yi def nii parce que dem ñu club ndax dem club pour bokk noonu dañoo dem pour jouer doo xool ñoom ñëpp noonu lañuy doxee seen mercato bi gis naa ne tamit côté boobu ñoo ngi ci am amélioration quoi njëkk bi da nga daan gis suñu joueur sénégalais dañuy dem fenn di fa nekk voilà ay deuxième option ak yooyu mais léegi ñun ñëpp fu mu mënta dem dañuy jouer voilà le cas de El Hadj Malick Diouf depuis ba Magnarès génne di wax ci moom ma gis ko ci Slavia Prague mu ñëw Sénégal ma gis Gosens bi laa ni kii moom défenseur moderne ngi nii quoi latéral moderne yow loolu umpale wu la ñëwoon naa la ni dina dem ba jël place Jacobs mais même Angleterre bii mu ñëw sax dina ñëw ba def fi loo xam ne gars yi dañ naan déet kii fu mu jógee parce que boobu il est excellent kii di Habib Diarra aussi gis naa ne Angleterre mooy championnat bu ñëwee moom it yaa ma gën a xam pour man Sunderland benn at la fay def dem ci club yi mag bi loolu leer na ma Habib moom beneen mbir la Jackson daal moo su des na jéem a wut club bu baax te mi ngi am agent bu baax mi Diomansy Kamara gis naa ne dina def liggéey ci moom ñu daal nañ préparé pour suñu coupe d'Afrique bi rek ak kii yéen nag yaakaar mu confirmé quoi moom tamit efficacité rek la war a yokk bien mi ngi noonu Kanté Iliman Ndiaye moom fii dugal rek Ili dina ñëw de Ili xam nga tax man la dina ñëw parce que Everton jënd na Thierno Barry maanaam Ili attaquant yi attaquant yooyu ñooy loolu quoi mais finalement Ili saison bii di ñëw stade dina gën a yokk loolu leer na ma leer nga wax saison bi bu su confirmé dem naa équipe bi mag jël ko dugal di dugal magi dinañ ko jël fois non Ili bu yoom français instant nii bu nañ ko ba mu dem Real Madrid mais ñun sénégalais yi malheureusement mooy loolu duñ comme suñu joueur quoi diñ encouragé suñu joueur lañ gën a mën waaw loolu tamit war nañ ko xoolaat benn boy laa xam ne moom tamit kiwam bi benn boy moom tamit kiwam bi transfert mi bëri woon na ay coow xamul lu seen position mooy Fallou capitaine dem nekkoon capitaine U20 yi sem dem non kooku moom soit moom d'accord ma ci quoi mais en même temps tamit faut ñu comprendre que affaire bi nekkul choix am quoi peut-être ñu nekk ci entourage am ñu nekk ci ginnaawam la quoi mais loolu luñ mën a def kay mooy di ko ñaanal jàmm ak salaam affaire kii mu ñëw weddi ñu quoi mu ñëw imposer ñëw def ngandim saison yaa ma gën a xam ñëwaat Europe bu mu fa yàgg rek man moom li ma koy sant mooy bu mu fa yàgg rek. il a 20 ans boy la. am na 20 ans ni
Ouais, waaw baax na. am na benn ah temps non Abdou Aziz Abdou Aziz moo dem fële moom moo dem Fenerbahçe de Zena si turam Abdou Aziz Faye. Aziz Abdoulaye Faye. moom il joue très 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 bien booy boobu parce que dafa amoon ligament croisé looloo ko yàqaloon nag Ouais. mu toog benn 1 an joué après ren mi ngi doon see SMA FC bu Ziguinchor deuxième division mais moom tamit il est très bien moom Amara xam nga ñoo àndandoo ñoo defandoo lépp moo ne ñoom ñaar ñoo demandoo kii mais Amara kooku moom jotuma kaa suivre quoi mais dégg naa gars yi di ci wax quoi dégg naa gars yi di ci wax. il est très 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 bien Il est très costaud affaire bien. yooyu kay. waaw Aziz mais kii tamit comme Yara yam Ilay Camara. Ilay moom dem na àndal Ilay dem na Anderlecht. moo kii ñoo bokk équipe léegi Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye ouais. Abdoulaye moom Abdoulaye Faye mu nekk Leverkusen non mais ay boy ndaw ngay gis ñu nekk ci ay club yu baax comme ni ma ko waxee sànq équipe nationale moom dina am gars dinañ xëccoo seen place quoi équipe 11 moom bu taxawee di nga gis lu jaar yoon parce que boy ndaw yi sax dañuy dem ci club yu baax léegi donc suñu ouais noonu lañ fa demee de noonu lañ gis de mais kii nag sànq yaa doon wax ni Nicolas Jackson rek a des mais Mamadou Sarr yéen loo leen gis daa war a toog Chelsea moom tamit wala dem am temps de jeu feneen. bon pour man de mën na toog quoi am na chance de jouer quoi parce que match yi bëri na si xale la doit apprendre à grandir quoi su toogee rek dinañ ko may benn yoon chance wala ñaar yoon mu wane boppam. mais il y a beaucoup de défenseurs de Chelsea bëri na ay axe de. mais soo xoolee Chelsea ren day jouer compétition yëpp moom mën na am chance de jouer quoi c'est il est costaud hein te gëwuma ne ay ñoom cabalo laa jox moom kii nii. mais saa yi caloo ba Colwill Aradabi yo xawma Daraba yo tosin daal. ak Achampong bari nañ de mais Achampong voilà. est-ce que ñooñu ñoo ko man tamit man moom booy moom jiitu amoon na keneen. man booy am naa si moom confiance de. ah oui. man noom limse France nii suñ ko mayee tuuti temps fii nii dina jouer par force de day métti rek mais mooy mujjee daal na ñëw Sénégal ba pare ñuy soog a wax ci ay mbiram comme que mi ngi entre France ak Sénégal moom mooy loolu. papa ji France moom bëgg nañ ko parce que moom moo nekkoon capitaine booy. mais papa ji nee na avec le temps moom yaakaar na ne dina ñëw quoi loolu papa ji wax de boobu moo ngi taxaw supporter di ko wax noonu. Badashile fàtte naa ko xaritu big Badashile disaase saa yi bëri nañ de défenseur yi te bu wax ci neex mi fàtte Fofana kooku moom carrière mi jeex na yàqu na. Chelsea du ñu non quoi. war nañ kaa mën a yemale foofu de parce que. naa gudd. li ñu traité bari nañu. man la kay. voilà mi ngi noonu xam naa di leen jaajëfal rek waaw di leen wax beneen yoon incha allah xam naa après dinañ ñëwaat ginnaaw combat yi buñ jàllee ndax naa ne moom épisode bi ñëwaat moom ci combat rek la ñuy wax bu soobee yàlla incha allah di leen jox rendez-vous ci beneen épisode incha allah jaajëf.